bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné. bi ci tegu nag mooy suratul ahzab saar la woo xam ne wu bëri ay atte la day wax ci wàllu social saar la woo xam ne ñëw na di màbbu aada fekkoon na fi aada yu bëri mu màbbu ko fekkoon na fi wax ju duhutoon dëgg mu ñëw weddi loola dëggal liy dëgg bi saar wi ñëwee lim njëkk a def dafa digal yonent bi mu sax ci ragal yàlla waaye yonent moom ragal yàlla sax na ci ñun la bëgg a wax ne sax leen ci ragal yàlla mu ne yaa ayyuhan nabi taqillaa waaye duhut yaa ayyuhan nabi ñun la ci namu su ko defee tamit mu ne ko yow mi nga xam ne ab jullit nga saxal ci ragal yàlla te nga bañ a jël sa ñaari nopp yi di ci déglu ñaar boo toppee ñaar ñu yàqal la boo toppee munaafiqiin yi ñu yàqal la boo toppee kaafiriin yi ñu yàqal la ñaar yi rek bu leen déglu nekkal ci li nga nekk rek nekk ci dëgg ba mu say dem ba saar ba laaya yooyu di jeex mu màbbu wax joo xam ne du dëgg te yàgg fi dafa amoon ku ñu daan tuddee Abu Mahmar ku yàlla mayoon xel la tey boo yendoo woon wax ñu lay déglu boo noppee rek la nga waxoon lépp mu jaaraat ci xel moo xam ne moo raw carte mémoire la ko yàlla defaloon léegi nag gaa yi de kii de ñaari xel la am lii mu xam benn xel mënu ko ñaari xel la am nit ñi di ko wax loola nag moom tamit loolu ñu koy jayee mu dëgëral ko ne wax nañ dëgg de ñaari xel la am te sama ñaari xel yi benn bu ci nekk maanaam moo sut xelu Seydunaa Muhammad ni sallallahu alayhi wa sallam koo nga xam nga réer na sànku na am naa ñaari xel sama ñaari xel yi benn bu ci nekk moo gën a foor xelu Seydunaa Muhammad xam nga nit ñi luñ lay jayee di ko wax feeg waxee ko sa bopp wala nga doxee ko rek du la lor waaye bis boo ko waxee wala nga doxee ko rek al ko ba ko nit ñee wax loola bu ko waxutoon doxeewutoon ko du am problème waaye keroog ba mu ko doxee wala mu waxee ko rek la yàqule moo tax keroog xare Badar dafa bokk ci ñiñ dàqee woon dañ ko dàqee mu daw yore benn dàll bi ci loxoom benn dàll ba mu sol ko daw dajeeg Abu Sufyaan ne ko ana gaay mu ne ko ñu bëri rey nañ leen ñu bëri daw nañ man sax maa ngi ni daw sama dàll yi sax gisuma ko mu ne ko yaa ngi sol sa dàll yi di mu ne ko xaw moo ne maa ngi yore dàll loola moo ko weer nag ba gaa yi xam ne ndeke li ñu doon wax ne ñaari xel la am du dëgg beneen bi tamit ñëw na màbbu ne doomi jiitle du doom sa doomi jiitle bu amee soxna génn àdduna mën nga koo doon yow bàyyi jiitle bi sa doomi jiitle su amee soxna fase ko yow mën nga koo takk yow bàyyi jiitle ji waaye loolu nag nga ñëw pour di ko dàq te bu njëkk ba nit ñi dañoo gëmoon doomi jiitle lool gëmoon lu mel noona topp ko ca wàllu woowa noona mu wan leen nag doomi jiitle du doom su ko defee yooyu la ñëw di ko firndeel loolu nag yàlla dañ cee bëgg a màbbu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon benn doomi jiitle bu ñu daan tuddee Saydu ibnu Xaarisata dana ñëw ci xisaam loolu la ñëwoon di ko leeral si su ko defee kon nag aaya ji mu ngi jàngale loolu beneen bi tey mu ngi jàngale lu ñaaw lu ñu daan def jigéen ñi da nga yore si soxna ba mu neex la rek nga bëgg koo fase ci jamono jaahiliya wan ko ne ko yaa ngi may mel ni sama yaay loolu leen tuddee zihaar lu ñaaw la maa ngi yow daal sama yaay rek nga may niru tudd dara ci moom ne ko mi ngi mel ni sama yaay xam nga loolu yara di ko la ku ko mës a def nag ñetti fase la ci njëlbeenu lislaam bu mujj dal ndaw suñu tuddee Xawlatu mu sonn ca lool ndeysaanam di naafi la guddi rek jëkkër ji xool ko ne ko daal yaa ngi mi mel ni sama yaay mu xëy takk da bagaasam dem ci yonantu bi ne ko man de sama jëkkër démb dama doon naafi la mu nirale ma ak yaayam mu ne yonantu bi ne ko ñetti fase la mu ne ko waaye sama jëkkër ji moom rek laa xam man tamit man rek la xam mu ne ko ñetti fase la mu ne ko sama jëkkër ji ku am la ci man yërmandi ci man mu ne ko ñetti fase la mu ne ko sama jëkkër ji damaa njaboot ak moom bu sëy bi tasee du ma am fu ma dem mu ne ko ñetti fase la foofa noonu lu mu wax rek mu ne ko ñetti fase la ñu toog tuuti rek gis yonantu bi commencé ñàkk Aïcha ne ko toogal yàlla ngi lay tontul ci la qad sami allahu qawla lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki wàcc yàlla ne ku defati zihaar ak sa jabar nag da ngay goreel jaam wala nga leexal juróom benn fukki miskin wala nga woor ñaari weer yoo xam ne da nga koy taftale benn boo ci dagg yàqu na su paree nga door a dem jël soxna sax loolu àtte boobu dana ko wax ci fii ci wàllu woowa dana ci wax tamit ku am kilifa gu toll ni Seydunaa Muhammad nan nga ko war a jàppee ndax léeg-léeg nit am kilifa miin ko rek commencé ko foyee toog daan joxor yonent bi toog feneen Muhammad mel ni kuy woo sa morom yàlla nag dal ci ñoom ca loola léeg-léeg tamit ñu ñëw
toog ci kër yonent bi soxla boppam carrément bëgg a jug dem wala mu bëgg a te du mën a yewi kenn ngir kersaan ñëpp toog rek loolu mi ngi dal kër sëriñ yu bëri ñu ñëw toog rek doo xam nooy def su ko defee doo mën a wax dara nga toog rek ak kersa loolu tamit dafa dal yonent bi ba mujj yàlla nag moo mujj ne leen yéen waa kër yonent bi dama leen wax ne njaboot gi bala ngeen a ñëwati kër yonent bi ngir añ na ngeen na fekk añ bi sotti te bu añ bi sottee bu ñu ko tegee bu ngeen lekkee dem leen ñibbi waaye bu kenn toog di xaar añ bu sotteegul bu kenn toog tamit ñu añ ba pare nga damay xaar ataaya ji dem leen ñibbi loola ba ci yàlla waxee ci la yonent bi door am jàmm Cheikh Ahmed Tidiane si almaktum hakim la dafay wax ne nit ñi dañ lay doxale sa digganteeg yàlla ba pare dox fa ñu ne ko luy loola mu ne dañ lay doxale sa digganteeg yàlla soxla buñ am daw ñëw na ñaanal ma ci sëriñ bi dox sa digganteeg moom ba doo tala jaamu yàlla foo ñaanee mu nangu dañuy dox sa lañ lay doxale sa digganteeg yàlla masala mu leen réer ñëw laaj la ko dox sa digganteeg ñoom ba doo mën a liir fooy tontoo masala ni kenn ñu bëri xamatuñ ko ci liir ñu bëree bëri xamatuñ ko ci jaamu yàlla su ko defee nag loolu lañ bëggoon def yonantu bi yàlla wàccee aaya wax ci ak ñoom beneen bi nag mu wax ak jigéen ñi nga xam ne dañuy jaay seen bopp jaay gi bopp rek mooy dox ci mbedd mi di gànjaru solu di rafet foo jëm maanaam génn solu rafetu takk ay or makiyaasu peinture sa xar-xaram bi topp mbedd mi yàlla wax na ak ñoom de danañ ci wax moo tax mu ne wala tabarajna tabarujal jaahiliyatil ula saar wi dana wax tamit ci soxnaa yonantu bi yàlla am yi ko yàlla mayoon ñu limu juróom-ñeenti soxna yooyu nag lu tax yonantu bi mën a denc juróom-ñeenti soxna lan moo ko waral su ko defee tamit loolu saar wi dana ci wax tamit doomi jiit leen ji bi mu fasee soxnaam sa ba pare yonantu bi yàlla may ko soxna sax munaafiqu ne commencé wax di yàq dara yonantu bi voilà mi ngi nii wax ne Seydou doomam la Seydou fase jabaram mu di ko jël kii takk na jabari doomam wax see wax ba loolu wane na yóbbu safara kon léeg-léeg ngay wax loo xam ne doo ci xam dara ba mu xëy yóbbu la safara su ko defee kon loolu tamit dana ci wax fekk yàlla bu ma bëgg a màbbu rek na doomi jiitle du doom ndax bu ko waxutoon tey fu mu ne ko fi am doomi jiitle da nga jàpp ne sa doom la bu dee mu donn la bu dee nga donn ko bu ko alquran waxutoon duñ ko xam wante mu ne doomi jiitle du doom bu ñëwee te bi ngay takk yaay ja moom fer na bu nekkee góor mën naa takk sa doom yi bu nekkee jigéen sa doom yi mën nañ koo takk su fekkee bi ngay takk yaay ja nag feragutoon mu ngi nàmp kon de ba tey yéen du ngeen mën a donnante waaye nag bu nekkee góor du mën a takk sa doom yi ndax ñoo bokk baay su nekkee jigéen sa doom yi di ko mën a takk ndax ñoo bokk baay ndax yonent bi dafa ne allabanu lil faxli jigéen soo ma muy nàmpale góor a ko jox kon nag góor goo ko jox ko moom mu nàmp ko bu paree kon ñoom ñoo bokk kon loolu tamit saar wi dana ko jàngale xam naa buñ ko toppee par nànk-nànk danañ seet si insha allahu saar wi nag aayaat yi nga xam ne am na ko juróom-ñaar fukki aaya la ak ñett boo jëlee maanaam baat yi junnee baat la ak ñaar téeméer ak juróom-ñett fukk soo jëlee xuruuf yi juróomi junney xaraf la ak juróom-ñaar téeméer ak juróom-ñeent fukk moom la saar wi ëmb ci xaraf saar wi nag ëppoon na lii bokkoon na ci saar yi gënoon a gudd juróom-ñaari saar yi gënoon a gudd ci alquran ci la bokkoon waaye dañ koo wàññi de mooy folli atteya folli baat ya ba mujj wàññi ko mu toll nii waaye saar wi ëppoon na lii su ko defee kon man ngeen a teg seen baaraam ci saar wi nga xam ne moom tudd suratul ahzab dana ci nekkali xare bi moo tax mu tuddee ko saar wi mooy kuréel yi nga xam ne dañoo jugoon sot yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam mbooleem kuréelu yéeféer yi fu ñu mën a nekk rek maanaam def benn kuréel ñëw ne dañu sot yonantu fekk ko madinatu munawara dal ci kawam bees pour ñu rey ko te boobu yonantu bi at mu mbooloo mooma ci la nag mujj diisoo laaj ci lay ñu koy jox kalaat ba Salmaanul Farisi yi jox ko ne ko daal araab yi fas la ñuy xeexee te fas mënul jéggi kàmbu nañ gas dëkk bi rek ñu wërale ko suñ ñëwee rek duñ mën a jéggi su ko defee maanaam ñun ñu am jàmm bu waaye bu loolu amul rek musiba am ci la yonent bi commencé joxe ndigal ñuy gas dëkk ba di ko wër ba tey boo demee Màkka wala nga dem Madina def kullu ziyaaraat dañ la yóbbu ba ci maanaam xandax ne la fi gars yi doon gasa ngi nii mandargaam gas maa ngi nii loolu ñu may wax ñu bëri ñu may déglu xam nañ ko kon su ko defee kon saar waa nga noonu moom lay wax si nii saar wi nag moo tax mu ne yaa ayyuhan nabi yow yonentóob yàlla bi ittaqi na nga sax ci ragal laaha yàlla wala tutii bul topp alkaafirina xéeféer yi wal munafiqina ak naafiq yi inna allaha naka yàlla kaana naka jekk aliman aji xam la munafiqina yi ak kaafiruna yi xakiman aji xereña la ba seen mbir yëpp tamit dana ko xatte teg mbir mu ne ci palaasam yow daal boo bëggee noppalu wattabi toppal maa la nga xam ne yuuxa wax wef na ko ilayka jëm ci yow min rabbika mu bàyyi ko sa borom toppal sa dëgg ji rek sa bàyyi leen inna allaha naka yàlla kaana nekk na xabiran di aji dañ kumpa bi maa taxmal li nga xam ne yéen a ngi koy def de loolu nag tahdiid la xuppe la wa tawakkal na nga sukkandiku alallaahi ci yàlla wa kafa doy na billaahi ci yàlla wakiilan ci aji wattu ku doyloo yàlla wattu la kon bu ne yow yonantu bi
ragalal yàlla na mucc yonent bi ñun la ci namm yow yonent bi moytul munaafiqiin yi kaafiru na yow jullit bi la ci namm boo toppee ñaar ñu yàqal la su ko defee tamit yow yonent bi tënkul ci njub gi nga xam mooy yow mi déglu yonent bi rek njub gi la yonent bi ñëw muy dëgg ji na nga ci jàpp donte wéet nga ca su boobaa tamit yàlla moo lay wattul boppam kenn du la mënal dara kon gis nga dëgg ku ci wéet tamit da nga ci mujj wéttaliku li bon rek mooy ñàkk nekk ci dëgg waaye ku nekk ci dëgg yàlla wéttali la su ko defee kon nag aaya ci boo gisee mu wàcce ko waxee noona waa Màkk yi dañoo defoon délégation Abi Sufyaan jiite leen ak Ikrimatu ñu demoon laaj yonent bi da ko dañoo bëggoon a waxtaan ak Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul mooy fi mu moo jiite naafiq yi am kàddu yu waroon a wax ak moom yonent bi ne ko may naa leen ci ndigal ñu dem wax ak moom bañ paree ñëw fekk yonent bi ca jàkkaam ja jumaa ja fekk fa mbooloo ne ko li tax ñu ñëw fi daal lu gàtt la dañoo bëgg suñu yàlla yi ngay xas nga bàyyi ko te nga wax ne suñu yàlla yi ku leen jaamu bu yowmal qiyaama dañ la ramu lii lañ bëgg nga wax xam nga loolu mooy yabaate dañ ko waxee rek Omar bot ci jaas ji bëgg dal seen kaw yonent bi ne ko may leen bàyyi leen mu ne waaye nag su ma leen bàyyi tamit dañ génn jàkka ji ñaareel bi tamit su ma leen bàyyi dañ génn Madinatul Munawwara Omar jiital leen ak gaa yi bañ génn jàkka ja génn Madinatul Munawwara bu ko defee mu ne kon lii mooy mën a am rek jàmmu am noonu la Omar defal noonu la yàlla di wax ne ko kon yow daal toppal liñ la wax yu te nga bàyyi kaafiruuna yi ak munaafiquuna yi booba nag ba mu koy wax lii booba xare bi wàcce gut moo tax nag waaye ba xare bi am dut leen bàyyeeti buñ nekkul ci dëgg war a ñu bëgg a firi kóllëre gi rek mu dal seen kaw ndax booba sàmmoon nañ kóllëre gi ba pare waaye keroog bañ ko firee balaa aaya ji balaa saar wéy dana ko wax mu gën a dal ci seen kaw muy banu Quraysata ak fa mu jaar ak waa banu Nadir ak mu kaafiruuna Màkka yeeg ñoom ñëpp fa mu jëg ñoom dana ko wax ci saar wi léegi nag aaya ji lay wax ngir weer Abu Maamar mi waxoon ne ñaari xel la am ku am ñaari xel amut xel kon benn doy na boo ci amee ñaar day ëpp lu ëpp yàqu te boo amoon ñaari xel dootoo def dara loo wax lu xel mi xelaat ban danaa ko def xel mi ñëw yàqu ko ne ko jubul de looy defati mu yàqu kon lépp loo xam ne benn doy na ca bu ñaar ñëwee mu yàqu lépp loo xam ne benn doyut ca bu maanaam bu benn amee mu manqué kon yàlla nag leen lu ne la war a nekk ñaar xam na ko ni nopp yi bu bët bu benn bi amoon rek musiba am mu xam ne bët yi ñaar bu benn amoon rek musiba am waaye la ca war a nekk ñaar rek def na ko muy ñaar ci cër yi la ca war a nekk benn mu nekk benn alam naj'al lahu aynayni wa lisaanan wa shafatayni wa hadaynaahu najdayni waaye nag kon foofu qalbayni ak lisaanayni amut fa kon maanaam qalbayni amut ci kenn su ko defee kon nag loolu lay wax si nii ñett yi gaa yi gëmoon la ñëw yàlla di ko màbb mu lay wax si nii moo tax mu ne maa ja'ala defut laahu yàlla li rajulin ñeel génn góor ak génn jigéen min qalbayni ci ñaari xol min qalbayni ñaari xol fii jëw fii mu nekk ca biiram ba ku am ñaari xol amut wa maa ja'ala defut azwaajukum seen soxna yi allaati ya nga xam ne tuzaahiruna yéen a ngi sihaarat minhunna ca ñoom ummahaatikum muy seen yaay wa maa ja'ala defut adiyaakum seen doomi njaabal yi abnaakum di seen doomi dëgg-dëggal zalikum loolu la seen qawlukum seen wax rek la bi afwaayikum seen i gémmañ waaye wallaahu yàlla yaqulu mooy wax alxaq dëgg te li mu wax muy dëgg ku am ñaari xol amut li mu wax muy dëgg ki ngay zihaar ak muy sa jabar du sa yaay li muy wax muy dëgg mooy ne sa doomi jiit la dugut sa doom yaqulu mooy wax alxaq dëgg wa huwa moom yahdi mooy gindi as-sabila jëmee si yoonu dëgg de yoonu dëgg rek la yàlla di gindi nit ña kon ñett yi dañ koo gëmoon yàlla ñëw màbbu yépp képp ku toogati wax sa jabar ne ko yaa ngi ma mel ni nangam tudd sa yaay su boobaa rek lislaam ne na ku yaradiku nga ku ñàkk teggin nga ku ñaaw làmmeñ nga li ma lay pinee bala ngaa joteeg soxna sa demal nga goreel jaam wala nga lexal juróom-benn fukki miskin wala nga woor ñaari weer yu ñu toftale benn boo ca dog yàqu na boo defee lii ba pare nag door a dem ci sa soxna bu njëkk ba nag ku ko mës a wax sa soxna ci njëlbeenu lislaam ñetti fasale woon mu jigéen nag yàlla ooye falee atte ba ci xawlatu moomu danañ ca yegg ci qad sami'a Allahu qawlati ci suuratu mujaadala beneen bi mooy tamit wa maa ja'ala ad'iyaakum te loolu tamit maanaam tuzaahiruna ji bokk na ca léeg-léeg nit tamit yore soxna ñi ko gën a man sax mooy góori seen si jabar yi yore jabar si kër ne mama di ko wooyee sa yaay koy taxal ma waxtaan ak mama bi waaye loolu nag buñ ko waxee xalil moo ne dañ lay jàppee nit ku defe rek nga ku manqué ku defe waaye nag buñ ko jàppee muy fihaar te loolu bëri na góor ak benn jabar foo ko fekk ñaareel lu ci ëpp jabar jaay nekk kilifaam ne bala maa wax ak moom foog ma wax ak moom waaye loolu boo ko waxee dañ la jàppee ngay ku defe ku manqué rek waaye taxul mu nekk fihaar bii nag muy wa maa ja'ala ad'iyaakum li ko waral yonent bi moo gën a gore ñëpp ku ko lebal ker mu fay la guddi dootoo teqali ko ker dafa toog fu ñu tuddee Zeydu
Sayd ibnu Harisata mi ngi bàyyeekoo Faris te moom ay nitam ay sang lañ fameem ay buur lañu ñu jàpp ci benn xare gaaya jàpp ko ca ci qabilatu kalbu dañ ko fa jàppee nag ku ñuy tuddee Hakim ibnu Hisam jàpp ko jënd ko jaam ba mu ko jëndee may ko bàjjanam Xadijatu mi nga xam ne mooy soxna Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu ko mayee keroog Xadijatu bi ko yonentu bi takkee mu dégg ca takk gaag céet ga jël jaam boobu di Saydu may ko borom këram di Sayyidina Muhammad jigéen bu bëggee baax lu mu am na ko jox jëkkëram ba mu ko mayee nag sallallahu alayhi wa sallam yore koog moom ba ñu yónni yonantu bi ci ñeent fukki atam baayam door a dégg ne fekk da ko wér yoon baayam xamul fu mu nekk muy Xaarisatu ci la dégg ne sama doom ji ma ngi seet kooka di voté ab yonantu taxawal ma dem seeti ko ba mu fa demee fekk fa doom ji ne ko kii nga yore ñu ne sa jaam la du jaam ñun ay buur lañu maanaam ñu ngi bokk ci famille boo xam ne dafa set wecc kenn gënul ñu yonentu bi ne ko daal mu ngi nii bu la tànnee ma bàyyi la ma goreel ko tay may la ko nga yóbbu ko su fekkee tànn na ma nag ñun tànn nañ ku ñu tànn Seydou wax baaji ne ko papa yaa ma jur yaa ma yar xam naa ci yow lu bëri wax ba mu pare ne ko nag maa ngi lay yëgal ne des fii ci sang bi di ab jaam moo ma gën a ñëpp ci sa kër di ab gor kenn du yonentu bi tamit nag xam nga teraanga juree jooju dafa rëy yonentu bi téye ci loxoom yóbbu ko ci grand place Quraysh yëpp ne leen Seydou mii sama doom la doomoo naa ko moog doom yi ma jur ñoo yem képp ci man jàngal bi ko yëmut ci dem jël doomi bàjjanam may ko muy Saynabu bintu maanaam bintu Safiyatu moomu jur ko doomi Abdul Muttalib la su ko defee tamit nag mu may ko koo xam ne ka ko jur moog bàyyam ñoo bokk benn baay kenn du yonantu bi ba mu ko mayee nag sëy ba doxul xam nga jigéen ñaareel boo leen boolee te ànduñu tolloowuñu daraja rek duñ mën a dem moom kay buy ëpp daraja yi am na góor ga ëppale waaye bu jigéen jëkk xawee ëppale rek sëy ba yàqu da koy wan da ko waxee dana ko doxee moo tax yow góor gi tamit boo yenal koo àttan de jigéen ñi bagage lañ boo yenoo koo àttan rek daanoo moom jigéen ñi bagage lañ moom nag bagage bi neenu moo ko ëpp doole guddeeg bëccëg rek ñuy jotee waaye bu ñëwee rek mu ne ko am si alayka zawjaka téyel sa jabar ji ku baax la téyel sa jabar ji téye ko fekk Jibril ñëw na ko ba ne ko ñaar ñii nga maye sëy bi du wëy dana tax te buy tas yàlla may la ko yonent bi nag xam na ne bu ko koy yàlla may ñu bëri dem safara ndax dañuy wax takk na jabari doomam te duñu xam tax yàlla def ko te bëggul kenn dem safara ñu toog tuuti rek mu jige sëy ba mënta demati ba mu fase ko ba mu jàppee yedd ba pare rek yonent bi ni la toogee rek Jibril ñëw ne ko maa ngi lay ndokkeel may nañ la Zeynabu ca juróom-ñaareeli asamaan loola nag ndeysaanam munaafiquuna yeeg kaafiruuna yi topp dëkk bi yàq dara yonantu bi kii mi ngi fi barki démb la téye loxoom ne doomam la tey mu takk jabari doomam nangam ak nangam coow la bëri ni cay wax ba ñu ci bëri dem ca safara loolu nag neex naa misaal léegi jamono ji boo fi yoree sëriñ nga takk jabari sëriñ ba moomatu sëriñ bi bàyyi la de waaye tamit sëriñ bi fi takk jabari taalibeem bi boo moytu tamit taalibe bi bàyyi sëriñ ba dem xutiyaat kenn nga ko sëriñ bi deesal ma kon maanaam loolu lépp day am léegi nag bi mu ko waxee loola yonent bi nag ndeysaan keroog bañ ko joxee nuwel bi ne ko may nañ la Zeynabu ci mbaaxam ak Seydou ni mu baaxee Seydou la woo ne ko may nañ ma sa soxna si nga tàggoog yow nag yaa koy yeggale xibaar bi yow laa yónni xoolal loolu mu yónni ko ne ko demal nga ne ko may nañ ma ko tey mu dem booba ayatu xijaab wàcc na ñu war a muur waruñoo jàkkaarloo soxnaa yonent bi mu dem ba wan ko ba jege ko rek wan ko gannaaw gisatul ko ne ko yow Zeynabu mu ne ko labbayka mu ne ko yonent bi moo ma yónni ci yow mu ne bis ni ko tey bokk nga ci soxnaam yi soxna sa kontaan bëgg lool teraanga ju nekk mu defe ko commencé ko maye waaye xam nga takk sa jabar sa soxna suñ ne doom la doom ja d'accord ca ba muy yóbbu xibaar ba yow la yónni nga bëgg ca xam nga kooku tamit baax na de moo tax ba muy génn àdduna yàlla war na ko soxnaam su ko remplacé ci aljana moo tax tamit yàlla teralee ko moom kenn dong la yonent la alquran tudd ci saxaaba yonent bi li ñuy bëri 124 000 Aboubacar ak Omar ak Ousmane ak Ali yow lépp seen tur ñëw ci alquran moom kenn Zeydu moom la alquran ñëw ci moom te moom moomu nit ku ñuul la kon nit ku ñuul foor na moo tax alquran falammaa qadaa Zeydun minhaa wataran zawwajnaakahaa ba alquran jeex doo gisati benn turu saxaaba ko dul kooku moom kenn kon yàlla ne kooku tamit na ngeen jàpp ne maanaam seen doom yi jiit la yi dul seen doom kon ñett yooyu la doon màbbu xam naa ñu firi ko yem fu teg foofu suñu baaraam moo tax mu ne maa jaala bindut laahu yàlla li rajulin ñeel génn góor ak génn jigéen min qalbayn ci ñaari xol fii ca biiram ba wa maa jaala defut azwaajukum seen soxna yi laati ya nga xam ne tuzaahiruun yéen a ngi sihaar ak min ci ñoom ummahaatikum ñuy seen yaay
wa maa jaala deful adiyaakum seen yaay seen doomi njaabal yi abnaakum di seen doomi dëgg-dëggal daalikum loolu la seen xawlukum seen wax rek la bi afwaayikum seen i gémmañ wallaahu yàlla yaqulu mooy wax alxaq dëgg te wax ne na ñett yi yëpp benn amu ci woo moom yàlla moo di wax dëgg yahdi mooy jindee sabila jëmee ca yoon woo xam ne wu dëgg la de di yoon woo xam ne wu jub la de yàlla mi ngi ci mottali qissa Zayd ibnu Xaarisata mi ñu doon wax keroog qisaam lay mottali fii te waxoon naa la ne la moom jaamab sayyidatuna Xadija la Xakim ibnul Xisaam moo ko jëndoon may ko Xadijatu sayyidatuna Xadija keroog ba ko sayyiduna Muhammad takkee mu bég ca jël jaamam boobu may ko ko bi ñu yónnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bàyyam yëg ne sama doom ji dégg naa ma nga foofa ci roon kii woote ak yonentu sol dàllam ñëw fekk ko fa xamal yonentu bi ne ko sama doom ji du jaam gor piir la kër gi mu bokk wala néeg bi mu bokk néegoo ay sang lañ yonentu bi ne ko daal tànnloo naa la ko bàyyi ko rek mu wax luy xalaatam doom ja di Saydu tontu yonentu bi ne ko tontu baayam ne ko ma toog fii ci kër sang bi di jaam moo ma gënal ma ñib si sa kër di gor yonentu bi ne ñun ku ñu tànn nañ la te yonentoo man ñëpp ci xarit man ñëpp ci àndandoor man ñëpp ci bokk téye ci loxoom wërale ko ci gaara palaasu Quraysh yi ne leen su ma génnee àdduna kii war na maa donn ndax doomoo naa ko booba nag maanaam lii de ab yonentu kenn du ko donn booba xadis boobu wax jooju amagutoon su ko defee nag léegi mu wërale ko fépp jël doomi bàjjanam may ko ko muy Zeynabu yàlla dogal sëy ba doxul ba mu mujj fase ko ba ndaw sa jàppee yàdd la Jibril ñëw ne ko maa ngi lay ndokkeel ci takk gii ma bàyyee ko may nañ la Zeynabu ci juróom-ñaareeli asamaan munaafiquuna yëpp ak mushrikuuna yi commencé di yàq deru yonentu bi takk na jabari doomam di ca wax loo xam ne mën na leen a yóbbu safara fekk nag yàlla moo bëggoon a wane ne doomi jiitle du doom piir mooy ki nga jur ci sa ndigg moo tax sa doomi jiitle bu takkee jabar dee mën ngaa doon yow bàyyi jiitle ji mën nga koo takk bu ko fasee mën nga koo takk sarta ba rek mooy ba muy ñëw ci sa kër na fekk mu fer ci soow waaye bu fere bu toon nag moom doo ko mën a takk sa doom yi duñ ko mën takk moom tamit du mën takk ci sa doom yi ndax al labanu lil faxli la yontu bi waxoon su ko defee nag yow yàlla bëgg a màbbu loola wane ne doom yi jël leen ngeen leen ni askanee ci seen bàyyi doom ci gannaaw baayam dong la xaj waaye ku ko bëgg a boot ku du baayam tamit du sotti maanaam bootaay ba du jekk moo tax kon jël leen doom yi ngeen askane ko seen bàyyi wërsëg yaay ci la ko yàllay jaarale mais barke baay ku bëgg barke da ngay nangoo topp say waajur moo tax benn waaye mos nañu wax ne man de dama bëggoon barke bëgg bayre ma ne ko loo si jublu mu ne nit ñi bëgg ma ne ko buñ la bëggee amoo dara mbaa doo gaaw a dee mu ne ba tey baax na naa siiw rek ma ne ko bindal bayre mu bind ma ne ko bindal bayre mu bind ma ne ko bayre xamut bayre rek moo fi ne ku seddal sa xolu bàyyi bu la gisee ree foo jëm mu fa ne da nga ànd ak bayre su ko defee nag yàlla bëgg ñoo wan ne doom yi seen bàyyi ñoo leen askane leen bu la daraja gane si ba nga xeeb sa bàyyi soo ko defee torox bu la alal gane si ba nga xeeb sa bàyyi boo ko defee torox bu la ndomba tànk gane si ba nga xeeb sa bàyyi bu la maanaam xam-xam gane si ba nga xeeb say waajur waaye tamit bu la jëkkër gane si ba tax tamit nga bëgg a sànni sa bàyyi fële di wuyoo waneen sant wudul sant sa bàyyi kooku sariya xamu ko kon aaya ji dana daane ci ñiy wax ne madame Cissé la madame Ndiaye la madame Nangam la loolu du sariya l'islam lim xam rek jëlal sa santu baay wi nga xam ne moom nga juddoo waale nga di ko nga ànd ak moom ba ba nga génn àdduna li tax wóoru boo fa jëlee sant Nangam yooyu la madame Diop yàlla dogal moom Diop moomu fase la diggante bi loo fi tudd madame lan ngay doonati fekk ba ngay amaatee jëkkër bu ko génnee àdduna tamit lan ngay doonati bu la fasee keneen takk la nga am ñetti jëkkër ba ñeent man ngaa boole madame Diop madame Cissé madame Niass day bëri kon neel delloo sa bopp sa baay rek nga noppalu su ko defee kon aaya ji loolu lay jàngale imaamu Xardaawi loolu la ca wax
imaamu Usaymin tamit dañ ko laajee dafa ne nit ci warul sànni santu baayam moo xam jabar la di ko jox jëkkëram mën naa fonk jëkkëram nag ci lu mu mën a nekk waaye bu mu dindi sant baayam di ko jox jëkkëram di wuyoo sant jëkkëram du diine. léegi nag kon yàllaa ngi delloo joñ na ca loola ba tey Seydou nii yàlla may na ko benn teraanga boo xam ne moom kenn moo ko am kenn fekkut ko ci fekkut ci kenn mayaat ko beneen teraanga boo xam ne kenn rek ci saxaaba yi moo ko ci fekk waxoon naa la keroog ne li saxaaba yonent bi bëri lépp 124 000 moom kenn la ci alquran tudd muy nit ku ñuul falammaa qadaa zaydun minhaa wataran zawwajnaakahaa ba alquran jeex doo fi seet doo fekk turu Aboubacar du Omar du Ousmane du Ali du keneen kon may googu moom kenn dong moo ca ne kenn fekkut ko ci ñaareelu may gi tamit bàyyam mu doon ko jël si bëgg Seydou takk ay bagaasam fekki ko moom mujj na fekk si Seydou tuub ci Seydina Muhammad mu mujj bàyyam di saxaabiyu moom Seydou di saxaabiyu doomam di saxaabiyu sëtam tamit di saxaabiyu moom kon Xaarisatu mooy bàyyam saxaabiyu la gis na yonent bi gëm na ko Seydou moom doomam la saxaabiyu la gëm na yonent bi gis na ko Usaamatu doomam la doom la ci maanaam Seydou gëm na yonent bi gis na ko Muhammad doomi maanaam Usaamatu la gëm na yonent bi gis na ko loolu saxaaba yëpp moom kenn moo ko ci am ak Aboubacar baayam Abi Quhaafa lañ ko doon dàkkantalee turam mooy Usmaan gëm na yonent bi gis na ko ku géex a tuub la muy tuubal sax fekk na bi jaaw na ba màgget Aboubacar mi doomam gëm na yonent bi gis na ko saxaabiyu la ba tey doomi Aboubacar di Abdourahman gëm na yonent bi gis na ko saxaabiyu la ba tey nga jël Muhammad ibnu Abdourahman doomi Abdourahman mi doomi Aboubacar la gëm na yonent bi gis na ko ñeent ñooy dem fekk ñoom seen baay di saxaba ñoom ñuy saxaba seen doom di saxaba seen sët di saxaba ñaar rek ko am ci saxaba yi Aboubacar Seydou ibnu Xaarisata kon Seydou ni yàlla fay na ko de moo tax yàlla ne ud'uuhum askane leen doom yi li abaayihim ci seeni baay yi doom ci gannaaw baay rek la xaj bu leen askane ci seen jëkkër yi bu leen askane ci seen baay tëx yi bu leen askane ci seen baay jiitle yi kon nag ud'uuhum askane leen doom yi li abaayihim ci seeni baay huwa moom askane doom ci baayam aqsatu moo gën a maandu indallaahi fa yàlla fa in lam ta'lamu su fekkee xamu leen abaawum seen baay ya doxandéem la bu ñëw ci dëkk bi xamuloo baayam yàlla nee na kon fa ixwaanukum seen mbokk lan fi diini ci diine ji de ne ko yow sama mbokk mi ci diine ndax innamal mu'minuuna ixwatun wa mawaalikum seeni doomi baay tëx lañ waaye walaysa alaykum déet di war leen junaaxun bàkkaar fii maa ci la nga xam ne axtatum juum ngeen bi ci moom ba askan wi ci ku dul baayam walaakin li fi nekk bàkkaar nekk na ci maata amadat loo xam ne tay na ko xulubukum seen xol yi loo xam ne yéen a ko tay wax ko di askan nit ci ku dul baayam gannaaw bi nga xam ne tere naa ko ku ko defati am nga bàkkaar wa kaana naka jekk allahu yàlla gafuuran jéggalaa kon la rahiman yërëmaa kon la de aaya jii danañ ci déggee tamit dem bitim réew bëgg a am këyit dégaa fi sa bàyyi fële ut benn waaye ne mooy sa papa te ko defee wala nga ut keneen ne mooy sa yaay du jaaree ca ba am këyit nit am na këyit te fekk felul nit am na këyit te fekk tappalewul nit am na këyit te fekk terewul ci yoon wi rekk la jaar ku jaar ci yoon wi te yàkkamtiwuloo da nga yegg man saara ala darbi wasal kuy dox ci yoon rek bu yàggee nga yegg ca fu nga jëm kon nag bu kenn di askaneeti sa bopp ci saw sant ci sa jëkkër bul askanee ci sa bopp ci ku dul sa baay moo bul xeeb tamit sa baay daraja joo mën a am maanaam sa baay a tax nga am ko ndax al waladu min kasbi abihi bis boo ko defee ba xeeb sa baay ngir ak daraja wala ngir ndomba tànk wala ngir aral ak lu mën a doon rek nga yàqule kon yàlla nee na delloo leen doom yi ngeen askane leen ci seen baay yi dong ñoo leen attan ñoo leen mën a bootaay bu jekk waaye ku ngeen leen mën a bootloo ku doon seen baay bootaay ba du jekk kon wax jooja moom jeexal na ci ñu ngi dugg ci aayaat yii ñetti mbir lay traité ci aaya yi bi ci njëkk min ci xam ne ku mun di doon nga ne jullit laa yonent bi moo ëpp àq ci yow ci sa baay ndax lim la juree moo ëpp doon ñu ne sa baay juree sa baay dafa laa jur ak saahir yonent bi dafa laa jur ak xaqiiqa ndax bu yonent bi amutoon yow doo sa baay du am da ngay mën a am ndax moom njëpp ci leeram nga lañ bàyyee ko yàlla bind leen ca ñaareel bi tamit sa baay mën na laa woo ci lu duwut sa intérêt nga topp ko yàqule sa bakkan bii nga fonk mën na laa woo ci lu lay yàqal yonent bi ne lu mu la woo rek sa njariñ la
tax mu wàccee aay ji xasootu tëbu xare bu tàng booba yonent bi woote ne ñëw leen ñu xare ji gaa yi def ñaari xaaj ñenn ñi dem wujju ko ñenn ñi ne ko dañuy tàggu suñu baay ñenn ñi ne dañuy waxtaan ak suñu soxna ñenn ñi dañuy waxtaan ak suñu jegenaay yàlla ne perte ngeen bu yonent bi xasee woote bu kenn waxtaane fekk kenn dem leen ni wujju yonent bi lim leen di woo rek moo nekk di njëriñ ñaareel bi dana ci jàngale ne soxnaa yonent bi suñuy yaay lañ nit nag mënta takk yaayam waaye kon dàq na ci aaya ji ko jiitu ne yonent bi duwut seen baay bu yonent bi nekkoon suñu baay kon mu nekk bàyyi zahir kon duñ mën a takk ay doomam kon fu Ali yu takkee doomam mbokkam lay doon di fu Usmaan dem di takkee doomam moo tax mu dàq ne yonent bi duwut seen baay waaye soxnaam yi seen yaay lañ maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah su ko defee moom baay fi mu doon ci yéen baayu xaqiqiyu la booga nag mënuñ ko tere ngeen takk doomam ya waaye nag soxnaam yi moom seeni yaay lañ niñ mën ta takk yaayam moo tax yonent bi fanweer ak ñett la dégg ci alxayri fanweeri soxna ak ñett la am muy limab jalla ñooñu tamit ci ñeenti xaaj lañ wala ñetti xaaj bu njëkk bi am na ci ñoo xam ne takkul leen dañ ko koo may am ci xaaj boo xam ne takk na leen am ci xaaj boo xam ne bañ ko mayee wala mu takk leen wéet na ak ñoom am ci xaaj boo xam ne bañ ko mayee wala mu takk leen wéetut ak ñoom ku mu ci ñeenti xaaj yi ab jullit xaraam na ngay takk ñooña ci fanweer ak ñett yëpp xaraam na ñun ñëpp beneen bi ci tegu tamit ci njëlbeenu lislaam mi ngi jàngale bu njëkk ba soo ne jullit laa nga dem gàddaay yi bokk ak nit ki ndey ak baay wala ngeen bokk baay wala ngeen bokk yaay wala nu ngeen mën a bokkee ci ndono te moom da nanguwul dem gàddaay yi bu deexee du la donn bu deexee tamit doo ko donn ndax gàddaay charte la woon ci njëlbeenu lislaam ci ngëm naka noonu tamit ba gaa yi demee gàddaay yi yonent bi dafa tànnoon ñeent fukk ak juróom ci muhaajiruna yi tànn ñeent fukk ak juróom ci waa Ansaar séexale leen ne diw diwee sa mbokk maanaam Sayd ibnu Xaarija wala Xaarija ibnu Saydin la ko yonent bi jëlee séexale ko Aboubacar noona demeet ba ñu jeex booba nag ki la yonent bi séexale soo deexee moo lay doon loolu tamit l'islam dafa jublu woon ngir ak maslaa ndax nit ki su fekkee da ngaa bàyyi sa dëkk ñëw fekk si ko mu nekk sa njaatige bu amee ñaari néeg jox la benn ba bu amee ñaari kër jox la benn ba bu amee ñaari tool jox la benn ba bu amee ñaari yére jox la benn ba bu amee ñaari soxna bëgg a fase kenn ka jox la ko yàlla ne ëpp na kooka bu seen tugut ci yow dara nag day yokkat waaye bu ne bu dee yaa ko war doon rek loolu day nekk lu oyof ci moom l'islam lépp maanaam politique la boo xam ne day jëriñ nit loolu nag ba mu demee ba dëgër nag yàlla ne nag folli naa loola ndax li doon cosaan la ngeen di dellu kenn ku nekk boo dee ne la sa mbokk doon waaye nag séexale la naan jiw yéen lañ séexale takk na la xarit tax ngay dee mu lay doon loolu moom jeex na léegi nag mu remplacé ko nag ne bu la neexee sa alal ji nga moom sañ nga cee dénkaane ne su ma dee jël leen ñaar fukki junne jox ko diw fekk na kooka ngay wax nañ ko jox bokku ci ñi lay war a donn ndax laa wasiyata lil waarisi ndonu ki lay donn boo ko dénkee day am ñaari yoon la ko yàlla jox ak liñ ko jox day ëppale moo tax kon dañ koy bàyyee li ko yàlla jox rek ki yàlla joxut ci sa alal bi nag kooka loolu lu la neex nga mën koo dénk ci sa alal kon aayaat yooyu la bëgg a jàngale moo tax mu ne am nabiyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam awlaa moo gën a yell bil mu'minina ci jullit ñi min anfusihim seen bopp de wa azwaajuhu soxnaam yi ummuhaatuhum yaayi jullit ñi lañ dafa xasab addaatu tasbih ba man ni wa azwaajuhu ka ummuhaatihim wa ulul arxaami boromi ruxum yi di ay mbokk ci jegeñaale baaduhum lenn ci ñoom awlaa ñoo gën a yell ci ndono bi baadin ci lenn ñoo gën a yell ci doonu ci lenn fi kitaabillahi mu nekk ci téere yàlla ba ci wàllu miraas ñoo gën a yàlla mu ne ci way gëm ña wal muhajirin ak way gàddaay yi mu ne ila an tafalu dul loo xam ne yéen a ko def ila awliyaakum jëmee ko seeni xarit muy ak ndénkaane maarufan ci njekk kaana naka jekk zalika follu googa fi nekkoon na masturan bi ñu bind fil kitaab bi ci lawhul mahfuus lañ bindoon ci lawhul mahfuus ci cosaan mooy nit bu deexee mbokk ma koy doon bi gàddaay gi ñëwee gaar si yàlla bëgg a jàngal maslaa ak yaatal njaatige ya fat surga ya ne am ngeen ci intérêt bu nekk ca seen kanam ñu gën leen a mën a fonk mu ne kon mën ngeen leen a donn ba demee ba loola dëgër nag mu folli ko dolliwaat maanaam ca cosaan la kon l'islam day am loo xam ne dañ koy jëfandikoo ngir dara rek benn cas moo tax ñu koy jëfandikoo bu loola rek leer ñu delluwaat ko ca cosaan la loolu day am ci l'islam moo tax l'islam lu ciy lor nit wala mu koy xatal wala mu koy gundu xatal wala mu koy toroxal wala mu koy sonal amu ci li ci nekk lépp intérêt bu nit la kon looloo tax maanaam bi lii amee muy njëriñ loola ba mu demee ba sax rek mu delluwaat ko ca loola yonentu moo gën a yell ci ñëpp lu ko yëral yonentu bu mas naa toog Omar ibnu Xataab ñëw mu ne ko Omar kenn ci yéen du mën a gën lu dul man nii dama ko gënal ndayam gënal ko bàyyam gënal ko boppam Omar ne ko sang bi
yaa ma gënal sama ndey gënal ma sama baay nag ma gënal ma sama bopp te sama bopp ma la gënal dul bañ naa la yonent bi ne ko kon Omar defe nga mu waxaat ko Omar wax ko li mu waxaatoon ba muy ñetti yoon Omar ne ko nag maa ngi lay waatal ci ki la yàlla ki yàlla mi la yónni ne gis ni ki tey ci waxtu bi yaa ma gënal sama ndey gënal ma sama baay gënal ma sama bopp sama bakkan bi dox sama diggante ñaari mbagg yi mu ne ko Omar yaa ngi door a yegg kon ab jullit feeg yonent bi gënalul ko boppam rek ak njullitam des na moo tax nga fonk yonent bi tax boo kàbbaaroon di julli di jàng fatiha wala saar wala nga rukkoo nga dégg benn waaye ne Muhammad daggal li ngay def nga ne sallallahu alayhi wa sallam julli ci moom fonk ko te du yàq dara bu pare nga continuer ci julli ga te du maanaam jarul sujjóot dóoru dara kon yonent bi ko for la ci ñun su ko defee kon soxnaam yaa ngoog amul kenn ku mën a takk soxnaa yonent bi ci fanweer ak ñett yooya yàlla wërsëgaloon ko waaye nag ba mu génn àdduna juróom-ñeent la dese ñoo ko ténji ñoom ñëpp mënoo ca takk kenn su ko defee tamit nit bu deexee na ko mbokkam donn waaye nag xaritam ak yu ci mel na mënu koo donn bu la neexee sa alal nga yéene ci sa xarit wala mbokk mu la war sa donn da ngay dund man ngaa wax ne sama alal jël leen ci nangam joxal ma ko diw su ma deexee su boobaa tamit boo deexee charia day seet la nga wax ndax xaj ba ke ñetteelu xaaju alal ba ndax boo deexee yaa moom sa ñetteelu xaaju alal 30 millions nga dee bàyyi ko yaa moom 10 millions ya loo ca wax ñu def ko li nga dénkaane bu ëppee 10 millions yi nag bu ko woy doon ñu wëyalee ñu wëyal ko buñ ko wëyalu lam ca àttan mu yenn ko la ca des gaa yi donn ko waaye nag bala ñoo jël dara bala ñoo càmbar 30 millions ba ngay donn juróom benn yëf moo ci njëkk a génn bu dee alalam dañuy càmbar ndax amul ak tayle bu ñu war a xob bi yaa ngi bàyyi woon fenn sa marchandise xaalis bàyyi woon ko fa dee nga te jël te xob bi wuñ ko woon lañ jël ci sa xaalis dem xob bi marchandise ma loolu mooy jiitu ñaareel bi mooy su fekkee amuloo benn jinaaya tooñaange yaa ngi yoroon sa oto di ko dawal fël nit gaañ ko wala nga yàq oto jàmbur amuloo assurance ñu def constat wane ne war nga koo dédommagé ñeent fukki junne wala juróom benn fukki junne dee nga sonn buñ koo génne nañ ko génne ci àll ja dem joxe ko beneen bi mooy zakat génn na àdduna bàyyi tool yi ñor na wala bàyyi na gàtt jépp ji muy asakaay ndox teef atal na dénkaane na dénkaane wut dañ cay génnee asaka la ca def gaa yi door a donn su fekkee ne nag ñoragutoon dañuy bàyyi gaa yi ba mu ñor ñu donn kenn ku ne sa wàll bu matee nisaab nga génne ko asaka bu matul nisaab te mu am loo ko mën a boolee lu mu bokk ak jamono te nangu booloo ñu génne ci asaka su ko defee tamit su fekkee xaalis la mu dee ba génnewul asaka nañ seet bu fekkee bàttali na ko ñu génne ci asaka bu ko bàttaliwut kenn du ko génne asaka ndax mënoon naa xam génne na ko su ko defee kon mooy buy xaalisu kexe mooy li ñu tuddee kexe te buñ ne kexe la mooy wuru sa xaalis dénkaane ko mooy tax ñu génne ko loolu dafa caa war a génn ba ca tegu tamit ca rësu maal ba ca lay maanaam ma unatu daf ni di génn serement wu rob ji tax mañ lay jaay fekkee dañ koy jaay buñ ko jaayut ñu koy gas dañ cay seen coono yaag yeneen yi ci aju yëpp ci sa xaalis bi dañ koy génnee beneen ba ca tegu tamit su fekkee ne ni càngaay ga parfum ba wëñ ga yeneen yi ca war a dem ña koy ñaw ña lay sang ak yëpp ca xaalis ba su paree na ba ca tegu mooy dëgg ni mooy bor ya boo amee bor ñu fay bor yëpp juróom-benn yi la ñu tëddee la ñu tënkee rajo sama kada juróom-benn yi rek mooy génn ci nit ci bu dee ci alalam su ko defee nag la ca des nag ñu door a seet nag ñu xaaj ko ñetti xaaj benn xaaj bi ñu ne ko yaa ko moom lu mu dénkaan ñu wëyal ko ca la ca des nag ci ñaari xaaj ya way doon nga door ko doon kon lii mooy dem ci alalu ku dee nii la ko lislaam di attee kon nag fi nga bokk ak ñu séexale leen wala muy sa njaati gi mënu laa donn waaye sañ ngaa wax sama alal jël leen ci nangam ngeen jox ko loola charia dana ko nangu du ko weddi moo tax mu ne annabi yonent bi awlaa moo gën a yell bil mu'minina ci way gëm ñi min anfusihim seen bopp wa azwaajuhu soxnaam yi ummahaatuhum dañoo mel ni yaayu jullit ñi ci xorma wa ulul arxaami boromu ruxum yi te mooy mbokk yi ci jege ñaale ba'duhum lenn ci ñoom awlaa ñoo gën a yell bi ba'din ci doon lenn ci ñoom bi irsi ba'din la woon majaas la fii kitaabillahi ci téereb yàlla ba minal mu'minina ci way gëm ñi wal muhajirin ak way gàddaay ñi ñu ne faw mu ne illaa an tafaalu loo xam ne def ngeen ko illaa awliyaakum jëlee ko seen xarit yi maarufan ci njëkk te mooy dénkaane kaana naka jekk zaalika folli googa fil kitaab bi nekk na ci téere bi ca lawhul mahfuus mastuuran di lim bind de kon loolu folli woon nañ ko bu yàgg ba nekk dara di xew waaye maslaa ak yaatal dënn ak doxin ak rafetal nekkin moo taxoon yàlla indi atte boobu dañ ko doxalee ba ci kanam ba nit ñi saxaat ci mbir yi mu ne kon nañ sa delluwaat aayaat yi tegu ci yàlla ngi ciy jàngalee misaaq ji mu jàppoon ci yonent yi ay kóllëre yu bëri la nag yàlla bi mu bindee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la njëkk a bind rooxoom ga ba mu paree fasanteeg moom kóllëre ci ne ko roox yi ci des yëpp ci sa rooxu gi laa koy bindee mu tëbb leen mu nangu
mu pare bind rooxu yonent yi ca rooxu yonent bi mu tëbb leen mu jaayanteeg yonent yooye ne leen topp leen sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ida axada allahu mithaqa nabiyina lama ataynakum min kitabin wa hikmatin thumma jaakum rasulun musaddiqun lima maakum la tu'minuna bihi wa la tansurannahu ñoom ñëpp ñu d'accord mu signé loola ba mu ca bàyyee ko door a jaayanteeg rooxuy jullit ña ne ndax da ngeen topp yonent yi ne waaw yàlla nag yooya lay nekk li nii waaye nag ci biir loolu dana laaj xalima ga sax xalima ga doon bind loola yàlla dana ko laaj ne ko sama kóllëre noo ci def mu ne ko man de matal naa ko ndax bind nañ laaj ko xaliwa ji ci moom lañ ko bind muy lawhul mahfuz yàlla laaj ko aliwa ji ne ko sama kóllëre gi bind ci yow noo ko doxalee mu ne ko laaj ko israfil mi ko ci bind mu laaj israfil ne ko sama kóllëre gi ma waxoon ni bind ko ci lawxu bi noo ko doxalee mu ne ko laaj ko jibril mi ma ko santoon mu laaj ko jibril ne ko laaj ko yonent yi ndax ñoom laa ko joxoon jox gi mu ko joxoon yonent yi lay wax si ni ne wa is axas naa moo tax mu ne wa fàttalikul is axas naa dañu jàppee min nabiyyiina ci yonent yi miisaaqahum seen kóllëre ya yonent bi moo mujj waaye mu ne ko wa minka tukkee koo ci yow te yaa mujj wa min noox ak noox ma jiitu woon mooy deuxième yonent bi mujjoon mooy première wa ibrahima ak ibrahima wa muusa ak muusa wa isa ibna maryama ak isa ibnu maryama wa axas naa jàpp nañ miisaaqahum si minhum ca ñoom miisaaqan kóllëre xaliifan bu xiis dara taxut yàlla def ko nag def na ko li yes àlla ngir na laaj saadiqiina way dëggu ña an sidqihim ci seen ak dëggu ga ki dëggu buñ ko laajee dëggu lëm ga kon loolu méttitat la naqaral la kon ki dëggu dana jàq moo waral nag nga dëgguwul wa ahada xabil na lil kaafiriin ngeen wéeféer gi dëgguwul azaban mbugal aliman may borom ak méttital de ki dëggu am dossier yi di laaj buñ ko laajee di ko vérifier ku amul dossier yu mat doo jàq kon loola bu ko waxee loolu rek la ci jublu ca loola kon yàlla ba muy lim yonent bee mujj waaye ba muy tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallama la njëkk a wax ngir formal ko ngir fonk ko ngir darajaal ko maam xalifa ne la bu mujjee able sañseen bee taxoon mu mujj nit ki bu fekkee dafa am yére bu rafet sol ko ba kon bi yëpp xamee ko mu door di ko able fu waaj a jaar ñu ne ko yére diw bi nga sol waaye danañ koo abal ba gaa yi sañse foo na ñoo ko moom mu dagale leen door koo ñëw moo tax mu ne wa in taaxara ba'san fafhum li jam'il xilaali dajale jikko yi mu amee woon ak sañse yi mu able ko gaa yi bañ feeñal ko seen nit ña di ko daagoo ba gaa yi nopp leen foog na ñooy gaaya bañ paree nag bañ pare yonent bi ne indi leen li ma leen abaloon moom kenn mu door koo sol moo tax kon kooka mooy ci nga xam ne leeram gi moo jiitu ci leer yi Cheikh al Islam Haaj Ibrahima wax na ko ne nuuruhu awalul wujudi wujudan su ko defee kon nag rooxu googa ca jaayante ga ak topp ga maam El Hadj Malick dana koy wax tamit ci xilaas dana koy wax fële ca fële mu ne fi aalamil mulki wal arwaahu taabiatun li ruuxi wal jismi hada gaayatul karami kon ca aalamul arwaax rooxu ya jaayante woon na yonent bi ñëpp a nangu woon kon bu ñëwee ba fii nag ku weddee ci rek da nga yàqule moo tax nag buñ ca yeggee yàlla nañu dëggu woon danaa leen wax seen dëggu ga ñu weddi woon tamit nag dañu am problème aayaat yi tegu ci aaya yu gudd la dana mat fukki aaya ak juróom jëm kaw lépp yàlla mi ngi ciy nettali benn xare bu siiw di benn xare bu am ñaari tur danañ koy tuddee xaswatul ahsaab moom la ko saar wi tuddee waaye danañ koy tuddee xaswatul xandax kon benn xare la waaye ñaari tur la am tuddee nañ ko xaswatul ahsaab ndax mbooleem kuréeli musrikuuna yi ak kuréeli munaafiquuna yi ñoo dajee seeni xalaat ak seeni ngànnaay seeni man-man ne dañuy fekk yonent bi ca Madinatul Munawwara saxaabam ya faagaagal leen loola tamit ki lal pexe mi mooy Huyay ibnu Axtab ba leen yonent bi génnee Madinatul Munawwara moo doon njiitu waa Bani Nadir yonent bi génnee leen ñu dem dëkki Azraat ñenn ñu dem dëkki Saam googa sax foofa la leen seen njaboot ga fa leen safara pan loo fekkee pan la leen yóbbu leen safara ndax li yàlla bind fii fi ñoo ci gën a bokk ñooñu tamit nag ba leen yonent bi génnee ngir firig ko leen nga dàq leen gënoon a Madinatul Munawwara seen kilifa ga di Huyay ibnu Axtab mer def délégation fekk Abi Sufyaan ca Makkatal Mukarrama ne ko nag réeréeroo ne suñu diggante yonentu yàqu na te nit ki amul fu mu mën a ñàkk wéeru gannaawam damaa bëgg ñëw fasante yéen kóllëre Abu Sufyaan laaj ko ne ko waaw ñun dañu ngi xeex ak yonent bi dañ lay laaj liñ nekk mooy dëggam
wala li yonent bi nekk mooy dëgg parce que yéen ci ahlu kitaab ngeen bokk wàccee woon nañ ci yéen téere lu ci dëgg xam ngeen ko mu ne ko daal li ngeen nekkay dëgg yonent bi li mu nekk du dara. Abi Sufyaan nag xelam gën a dal nag mu ne ko ñun de ki ñu gën a sopp ci kaw suuf mooy ki ñuy woo pour ñu xeex ak yonent bi jox naa la sama kàddu d'accord naa ci. mu jël Abu Sufyaan mu jiite waa Quraysh jox na ko kàddoom mu dem ci Bani Xatafaan Tulayhatu mooy seen njiit jox na ko kàddoom mu dem ci Banu Asad Uyaynatu mooy seen njiit jox na ko kàddoom mu dem ci Banu Amir ibn Tufayl mooy seen njiit jox na ko kàddoom su ko defee nag mu yii la am ci ay mushrikuuna mu boole ko ñoom am ci ay yahud ñoom ñëpp ñu dajee joxe rendez-vous ci Madinatul Munawwara pour faagaagal Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax armée bi ñu am mbooloo mi yonent mënu koo dékku ndax booba ñoom seen armée bi rek dañ ko boolee mat nañ fukki junne nit ak ñaar seen gëlëm yi rek ñoom ba Bani Quraysh la woo ma ñeneen ñett Quraysh rek seen gëlëm ya junne gëlëm la ak juróomi téeméer seen fas ya rek ñetti téeméeri fas la yonent bi mbooloo am ni ñëpp ñetti junne rek lañ te ñetti téeméeri fas lañ am lii xam nga neexu ñuy dékku bi lii xewee nag Bani Xuzaa ñoo njëkk a yëg déey bi te ñoom dañoo faroon ak yonent bi ñoom ñu def délégation yónni ay nit ñu dem fekk yonent bi ci Madina ne ko sa gaa yi nas nañ pexe duma ñu ngi leen duma Badar moo leen métti ba tax na daal dañoo bëgg a furlewaat seen xeex bi ñu ngi ñaan daal revanche yonent bi ne waa baax na ñoom nag mbooloo miñ nar a indi yow mënoo leen a dékku da nga booyee boo nga def pexe yonent bi kenn du moom li muy yilif ñëpp bu ko problème musaana indil da koy teg ci table bi ñu waxtaane ko moo saxabaam yi ne leen mbir xew na de mushrikuuna yëpp ak yahud yi ci kaw suuf ñëw nañ pour dal ci suñ kaw dama ciy diisoo ak yéen nag lan mooy seen xalaat moo tax yàlla tagg leen wa amruhum shura baynahum yàlla tagg ko ne ko tamit digal ko ne ko wa shaawirhum fil amri fa ida azamta fa tawakkal ala allah foofa rek benn waay yëkkati loxo ne am naa ci xalaat noo tudd mu ne maay Salmaanul Farisi Perse laa bàyyee ko luy sa xalaat mu ne ko mbooloo mi war a ñëw dal ci kaw suñ kaw attanuñ leen fukki junne ñi tan ñaar naka la ñu mën a xeex ak ñetti junne ni naka la mën a xeex ak ñoom xalaat bu ma ci am ñun waa Faris bu ñu armée boo xam ne dañoo song te attanuñu bëgg a dal suñ kaw ni ñu daan def dañuy génn dëkk bi rek gas ba mu wër ay pax su ko defee ñu dugg ci biir waxuma ci biir pax yi waaye dañu nekk ci biir pax yi wër ñu su boobaa nag araab yi fas la ñuy xeexee fas nañu jéggi kàmb dañuy ñëw rek taxaw buñ sonnee dañ ñu di nekkaat ci jàmm yonent bi ne ko sa xalaat a rafet su ko defee kon xalaat boobu ku ko joxe doxandéem la di Salmaanul Farisi koo xam ne baayam jaamukatu safara la woon ba bokkoon ci ñuy xambu safara yi mu judd ca baayam di ko jàngal loola benn bis mu génn gis maanaam mbokki yahudi muy siif yi am benn cérémonie bu mag seen kilifa ga di labbe ba di faj ku feebar mu faj la nit ñooy wér ca saasa mu gis loola ne ñi seen diine ji moo gën a nekk dëgg suñ diine ji tubbi bàyyi diine bàyyi fekk ñooña ca lay nekk di liggéeyal labbe ba labbe ba gërëm ko mu ne ko dama lay laaj comme yaa ngi màgget ma lay laaj ndax diine ji yàlla yónni yonent yàlla Ibrahima ndax des na ku ñëw war koo beesalaat mu ne ko laaj ga lu kenn mës ta laaj waaye dinaa la ko wax nag ngir sa pas-pas am na kuy ñëw ci yàlla war koo yónni ca diine jooja Muhammad lay tudd sallallahu alayhi wa sallam même jamono ji sax war koo yónni yàggatut war nañ koo yónni mu ne ko fu muy dëkk mu ne ko kooku dëkk ba muy dëkk day nekk dëkk bu bëri tàndarma léegi nag boo demee foofa dëkk bi bëri tàndarma lool da maanaam foofa lay mooy nekk kër a gàddaayam gi mu ne ko nu may xamee ne moom la yàlla yónni mu ne ko boo ko joxee addiya dana ko lekk boo ko joxee sarax du ko lekk boo demee ci gannaawam gi xóot-xóotam ba gam càmmooy ma am na tampooxam nu bu watu ay kawar wër ko mosul ñaar fukk ñu bind ca siriya Muhammad fa innaka mansurun laa ilaha illallah nag moo ci jiitu loolu door a ñëw moom tamit nag mu jël ay nit fay leen ne damaa jëm fële ci suufu Hijaas ñooñu yóbbu ko ay arab lañ ba ca suufu arab yi ca digg suuf ya rek ñu jaay ko benn waay te lekk xaalisam bi jaay bi ko jaay ko jaam li métti na kañ ko jaay nag heureusement fi mu dëkk ak Madinatu Munawwara sorewut moom mu dem foofa di liggéey soppeeku jaam di liggéey waaye ba mu gisee suufa ak gis tàndarma ya mu ne fi ma sama waaju wanoon daal ak fii sorewut maa foone fii daal du ko sori ndeke yoon nañu yonent bi lam nekk Màkka lépp fukki at ak ñett mu yëgu ci dara ma nga soxlawoo liggéeyam ak njaamam gi rek ba benn bis mu taxaw mu toog ci kaw mu yëg ci kaw garabu tàndarma gi di witt sangam bi nekk ci ron garab gi sangam bi mel ni mbokkam ñëw di ko seet si mooy ñuy dem ca dëkk ba ñooy xam li xew ci dëkk bi
li ci dëkk bi ni ci dëkk bi rek ñoo ko xam ci noonu rek waaje ñëw ne ko tey daal li xew ci dëkk bi kenn mësu koo dégg man maa ngi bàyyi ko Madina léegi mais daal Banu Qayla ñoo féex maa ngi leen fekk ñu ngay tertu benn waaye dur ay tabala ñu ne ab yonentu yàlla la ba ko Salmaan déggee rek lan lox ba daanu ci garab bi baata yonentu bi mu dégg rek mu tax mu daanu moom nga dégg bu sayru di wax ne afala ta'zuruna Salmaana lamma an'arathu min zikrihi al-urwaa'u waaye du ngeen gàntal Salmaan nga xam ne turu yonentu bi la dégg rek lox ba daanu sukk ci kanam sang bi ne ko waaw looy wax waxal ma dégg yow mu ne ko demal ci sa liggéey ba mu paree nag moom ci la sàkk tàndarma laaj fu yonentu bi nekk ñu laaj mu dem Madina laaj ko ñu wax ko fa mu nekk Abi Ayuba mu fekk gaayaan ko wër mu ne ko lii de sarax la yonentu bi jox gaa yi nga lekk lekkut ci ëllëg ci mu indiwaat dara ne ko lii de addiya la yonentu bi lekk door a jox gaa yi ñu lekk mu ne am naa ñaari preuve benn moo ma defee toog rek fu yonentu bi toogee rek mu nekk ca gannaawam fu yonentu bi toog rek mu nekk ci gannaawam di xaar léegi tey yonentu bi defaraat mbubbam mu mën a xool la ca gannaaw ga Jibril la ñëw nag géey ko ne ko waa ji nekk sa gannaaw ñetti preuve moo ko terewul a dugg ci lislaam ñaar yëpp am na ko benn bi rek a ci def foofa yonentu bi defar mbubbam rek mu xool tampon nu booba rek fóon ko commencé jooy wax fi mu jaar ak ni mu sonnee ba pare rek daal di tuub ci yonentu bi tudd ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah delluwaat ca liggéeyam ba Badar ñëw jaam la fekkeewul xare Badar Uhud ñëw fekkeewul xare Uhud même ñu ne xalaat bi sax da koo joxe rek ci xandax waaye fekkeewul xare ba ngir léegi jaam la mu jigi nag bi ko xale yu bëri faatee loolu métti ko mu ñëw ci yonentu bi ne ko damaa bëgg nga ñaanal ma nekk gor ba xare boo wooteeti ma féete ma bokk ci nekk sa gannaaw di la jàppale yonentu bi ne ko demal ci sa sang nga wax ko ne ko damaa bëgg nga toog lu mu la wax rek nga ñëw wax ma ko mu dem sang ba soxor lool boo demee ci Sharh Hamziya bi Cheikh na Tijaani liggéey mu ne maanaam sang ba ne ko ñeenti téeméeri taatu tàndarma nga may jëmbatal ba mu ñor ak ñeent fukki uqiya ci wurus loola bu matee nga teg ko sama kanam rek nga nekk gor xam nga loolu yombut te tàndarma boo ko jëmbatee lii tax nga lekk ca meññeent moom mooy gudd fan man nga koo jëmbat juróom-ñaari at juróom-ñetti at muy door di ñor fukki at waaye noonu rek mu ñëw wax ko yonentu bi ne maay sàkku njëmbatu tàndarma mi ngi mel ni nga ne maay sàkku njëmbatu maanaam dugub ji gaaye saxaba ya lañ am ci njëmbat yëpp ñu indi ko mu ne gas leen waaye bu kenn suul gaa yëpp gas di tubbi yonentu bi suul yëpp ñoo ko jëmbat ca loxo ba mooy benn tàndarma yàlla dogal ba mu ko jëmbatee ci loxol boppam ba tàndarma ja màgg ca at ma meññ ca at ma man a tóntóor ca at ma meññ ca at ma ñor ca at ma ñu wittu ko ca at ma Salmaan gore ca at ma kenn du Seydina Muhammad mu des nag wurus wa ñeent fukki uqiya neexuta am yonentu bi ne maay sàkku lu waaye am si wurus na ma indil lu mu tuuti xeebu ma gaa ya dagale amul dara li ñu am lépp mu ngi tolloog nen rek nenu ganaar lay toll yonentu bi ne ko demal sa waaji nag mu peese ñeent fukki kilo ya li ci des nga indil ma ko lu matul juróomi garaam ñu war caa génnee ñeent fukki kilo kon seen du yonentu bi moo mën a fekk lu tuuti mu génne ci lu bëri comme lu bëri mën naa génnee lu tuuti war naa mën a génnee lu bëri dañoo xamul fekkare ba rek waaye ba ko yonentu bi joxee mu yóbbul ko sang bay peese muy daanu ba ñeent fukki uqiya yi jeex te lam ko joxoon ca kenn nen ba jeexu dara manqué wut ca moom la bu sayru ne wa wafaa qadra baydatin min mudaarin dayna Salmaana xiina haanal wafaau kon lu toll ni nen rek la jël peese ca lépp mat bu ko defee mu indil ko Salmaan gore ca ab ma kii mooy Salmaan mi joxe xalaat bi léegi nag jox na leen xalaat bi gaa yi commencé leen xëccoo muhaajiruuna ne Salmaan ci ñun la bokk li ko fi indi moo ñu fi indi rawale suñ diine moo ñu fi indi moom bee tamit xeñtu diine ko fi indi kon ci ñun la bokk waa Lansaar ne déere ci ñun la bokk ku ngeen fekk Madina rek ci ñun la bokk te Madina ngeen ko fekk coow la bëri yonentu bi àtte leen xëy leen ko ñoom ñaar jox ko boppam ne Salmaan minna ahlal bayti Salmaan mi ci man la bokk moo tax ji nga pas-pas lu mënta maye amut xoolal Salmaan fu mu dëkk na mu soree waaye xoolal dëggoom gi ak pas-pasam gi tey tax na tey yàlla yonentu bi boole ko ci askanam wa ba ne Salmaan minna ahlal bayti léegi nag yonentu bi commencé leen sax pour ñu war a gas wër fi ñu war a nekk mi ngi leen sax fukki nit ñu nekk dañoo war a gas ñeent fukki mètre fukki nit ñu ne ñeent fukki mètre dana métti nag ñeent fukki mètre yi da nga ko gas ci yaatuwaay ñeent fukki mètre yi ci gudd ñaay xóotaay ba nekk fukki mètre léegi nag Salmaan nag Nu'maan ñoo bokkoon benn place bu ñuy gas moom ak gaa yooyu ñu nekk ca ba jot benn doj bu mag wu weex
ñu dóor ba seen pikk yaa ngay damm te mënuñoo traversé doj wa te fi leen yonent bi rëddal bëgguñ koo teggi Salmaan ñëw ci yonent bi ne ko fii nga ñu rëddal ñu koy gas dajee nañu aw doj woo xam ne dafa dëgër suñu pikk yëpp ñu ngi damm te bëgguñoo teggi yoon wi bu doon jamono ji dañ wax ne waaye nañ ko xaw a teggi rek moom amul problème waaye ñoom comme yonent rëdd rek duñ ko teggi ñu nekk fa di gas ba sonn mu ñëw ci yonent bi wax ko fekk jamono jooju jamonoy xiif la ñu saxaba yi sonn nañ lool lañ jëlee woon ci xare Badar jeex na te dara amaatagul presque léegi nag ndeysaanam fekk na bis booba sax ci xare ba yonent bi ñetti fan lekkut ñetti fan yëpp day woor bu woor jotee ba dog jot du am lu dogee rek ñu continuer wooraat léegi-léegi saxaba yi di woor duñu xam luñ lekk ñu ko cay bëgg a toppandoor mu ne maag yéen bokkuñu ndax man abitu inda rabbi yut'imuni wa yasqini danaay fanaan ci sama borom mu may lexal di ma jox ndox may naan loolu mooy lan damay gént yi lekk te su ma yeewoo rek xiif ba dem damay gént yi naan su ma yeewoo rek mar ma dem ku dul yonentu nag boo géntee xiif gën a mar rek wala nga gént xiif gën a xiif rek gént mar gën a mar rek yàlla boo gént nag yore xaalis gént naan damay compte ay billets bés boo xeewoo rek am problème dal na waaju siise ba ndeysaan dafa gént di dox ca mbedd Amérique yi ak Italie ya ndeysaanam gént ga neex bu tëdd nelaw rek nelaw ya yóbbu ko ba mu juddanti dem ba 11 heures yeewut yaay ji yee ko ne ko Modou Cissé naaj na jugal nga ndékki bokk mu ne ko mère refoulé nga ma de xam naa ñu refoulé la bëgg koo avion xaw na doy waar kon gént léeg-léeg day xaw a doy waar léegi nag Salmaan ñi gas ba mu wax loola yonent bi ñëw jàpp njàppam lu tooy xeet dékk ndox ma sotti ko ca doj wa jël pikk ba dóor ñetteelu xaaj ba toj ay ferñeenti génn ba ubale diggante ñaari wàllu Madina mu ne gis ngeen li ma gisam gaa yi ne ko gis nañ ko kay ay melxati ci ferñeent mu dóoraat ñaari xaaj ya jeex mu def ferñeent mu ne ndax gis ngeen li ma gis ne ko gis nañ ko kay mu dóoraat ñetteelu yoon ba rek doj wa toj ba mu paree nag mu ne leen gis ngeen li ma gisam ñu ne ko gis nañ ko kay mu ne bi ma dóoree dóor bu njëkk yàlla wan na ma état fee nekk Xiira yàlla wan na ma ne jox na ma caabi ya sama diine dana fa yegg ba ma dóoraatee wan na ma état fee nekk Kaysar nee na sama diine dana fa yegg jox na ma caabi ya ba ma dóoraatee jox na ma état wan na ma état fee nekk Sanaawu Yaman nee na sama diine dana fa yegg jox na ma caabi ya waaye ba ma leen xoolee nag état ya mi ngi mel ni bëñi xaj noonu la ko waxee ñett tax mu wax loola ka an yaa bil kilaab weexaay baa tax muy peinture bu weex ba ni mu tollooyee nekk ay cité ñu lutisi ko mu tolloog bañu bawkat yi ni mu tollooyee xeebu gim xeebu ci ñàkk solo moo tax mu nirale koog ab bawkat ci ab xaj wala ne àdduna amul solo boo fi xamee état sa jubóowaloog yàlla tamit moo xaj rek a xel su ko defee moo tax kon mu nirale loola ak loola ba mu waxee li nag munaafiqun yi commencé di ko ree ak mushrikuun ne waaye waajoo xam ne ragal a tax ak gaayam yi ñuy gas pax pour bëgg caa dugg mu wër leen bu toogee fi naan sama dina dana xegg sanaawo da ngeen ko gëmam keroog la aaya jële wàcci qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha te suratu ala imran ci la yàlla wàcce di wàccee loola di dëgëral loola léegi nag gas nañ ko ba mu wër ñee ne gas ga fukki fan ak juróom ñenn ñe ne juróomi fan ñenn ñe ne semaine lu ci mu ndi am pare na yonent bi dugg na ca pax ma wër na leen arab yi départ nañ xamuñ ci dara musrikuuna yaag waa Banu Nadir yëpp départ dawal seen i gëléem seen i fas ba yegg si rek fekk maanaam kàmbu gaa nga wër sax baa ngi wër yonent bi Abi Sufyaan ne lii du pexeem arab bi arab xamul lii léegi pexe mi ko jox yonent bi mu ne dafee am ay nit ku joxe maanaam pexe mi waa Faris la waa Perse la moo tax mu ne ko lii du pexeem arab fekk loolu ki njëkk a joxe pexe loolu ci waa Faris yi mooy buur bi jamono xante na yonentu yàlla Muusa moo daan def bu amee ay noonu yu mënta dékku rek gas mu wër rek nga dugg ca digg ba gaa yi duñ ko mën a jéggi su ko defee nag gaa yi ñëw campé fale ca wetu Uhud mënuñoo dugg ci biir ñu mujj di sànniwante ay fett léegi-léeg yaa yu am rëcc dal ci saxaaba yi yu am yu rëcc dal ci ñoom di sànniwante ay xeer foofu la ñuy def lu mat ñaar fukki fan ak nangam foofu la ñu nekk sonn mbir ma métti ba daal ñu sonn na traversé pax mi mooy ku ñu tuddee Nawfal da ko doon jéem a jéggi ak façon yi di ko sote rek parce que daanu moom ci kàmb wi loos wa damm Aliou fekk ko fa jekkali ko ray ko boo ko defee nag xéeféeri yónnee yonent bi fukki junney dërëm ne ko dañoo bëgg nga jaay ñu koor bi dañoo bëgg a jot koor bi yonent bi ne leen koor ab xéeféer awma ci soxla jël leen dee ju bon ji ak jëmm ju bon ji ngeen yóbbu ko beneen bi ki doon jéggi jéggi woon Ikrimatu jéggi na Hubayratu jéggi na waaye ki jéggi ànd ak fasam nag mooy Omar ibnu Abdul Wuddi
kooku yaakaar naa suñu baay Ibu Saaxo daana ko nettali ci nettali wu siiw woo xam ne man caa jaar dana jafe lu ci mun di am dawal na façon ba fekk yonent bi toog mu ne ko yéen a wax ne ñaari jullit wala benn jullit mooy xeex ak ñaari yéeféer man waxuma ñaar na kenn rek génn yéen a wax ne ku dee ci yéen dem aljana ku dee ci ñun dem safara na kenn génn léegi yóbbu ma safara mbaa ma yóbbu ko aljana yàkkamti naa ko léegi dawal fasam yi wax loola kenn yënguta yëngatu ndax xam nañ ni mu jàmbaaree mu jigee Aliyu kobos yonent bi ne ko damay jug mu ne ko xëpp naa def toogal Omar la mu wax ko ba muy ñetti yoon mu ne ko bu ñu Omar man maay Aliyu fekk góor ga am na juróom-ñeent fukki at Aliyu am fukki at ak juróom-ñaar su ko defee nag ba mu ko waxee loola Omar Aliyu jug yonent bi xam ne pexe jeex na te mbokkam ya ko jóge woon yëpp dee nañ Ubaydatu dee na mooy taawu Xaaris Xamsatu dee na fële ca Uhud Aliyu la jóge ci mbokk mu ko dese mu jël kaalaam nga làmbaay ga gannaaw bi mu jàppee di ñaan ba kaala ga wadd Ali Abubakar jël ko tegal ko ci kaw ne ko yàlla du tas sa yaakaar demal nga toog ci lay ñaan ba ne ko rabbi laa tasarni fardan wa anta xayru waarisiin ndeysaanam nag bi mu paree nag Aliyu yonent bi jël jaakeem bi ñu tuddee Zulfiqaar jox ko mu war a léewoo nag ak maanaam Omar ibnu Abdul Wuddi yàggu dara ci xisa bu gudd rek maanaam Aliyu ray ko dañ ko rayee keroog la yonent bi ne laa fatan illa aliyun wala sayfa illa Zulfiqaar mu ne jàmbaar yëpp Aliyu ci man jaasi yëpp Zulfiqaar moo ci man su ko defee nag bañ ne rey nañu Omar ibnu Abdul Wuddi nag yéeféere commencé nañoo jàq tiit nag antuñu seen sago nag ñu commencé nañoo xam nañu am nañ effet ñu dem ba guddi rek yonent bi ne waaw kan mooy dem fa yéeféer ya nekk gëstul ma xibaar ñun fanaanee tey Xusayfatu bnu Yamaani ne ko maay dem mu départ rek jéeguwul ñaari jéegu dëppaat ne ko sedd bi kenn mënu ko traversé mënu maa dem dëkk bi dafa sedd foofa rek yonent bi ne yow yàlla segalal ma ko sedd bi moo waxal boppam ne mu mel ni ñeenti fuur lañ ma boole fuur bii ci ndeyjoor bii ci càmmooy bii ci kanam bii ci gannaaw yëpp ma ciy jaaru yëgatuma dara ba ñaq mu départ dem seeti gaaya dugg ci seen biir ak lëndëm gi gaaya xàmmeewuñ ko Abu Sufyaan ku ñawale mu ne kenn ku ci nekk na jàpp ci loxo moromam bala ñoo saay ruux maanaam raax ci suñ biir moom sax jàppale nañ ko foo ne ci ñoom la bokk te yëguñu ko mu ne keroog mënoon naa rey Abu Sufyaan mu yéene ci la Abu Sufyaan ne li ma ci xam daal ñun échec nañ gaa yi xor nañu ñëw ci xeex ak yonent bi nekk kàmb lañ wërale dëkk bi lañ bàyyi woon gannaaw ma ngay mi ngi yàqute lañ doon ut si amuñu ko danoo ñibbi suba ma ñibbi wax loola tamit gaa yi ne boo demee ñun ñu ñibbi foofa nag maanaam la Xusayfatu ñib si war fasam wa ñëw di indil yonent bi xibaar ba muy dugg ci biir rek nag sedd maanaam tàngoor wa bàyyi ko mu seddaat ba yonent bi ko mujj muur ko ci kaalaam gi parce que mission ba jeex na lam doon ba jeex na mujj sedd bay lox yonent bi muur ko léegi nag ndeysaanam mu ñëw wax yonent bi la gaa yi nekkee foofu la Jibril ñëw na ko mbir mi jeex na maa ngi jëm ca ñoom léegi bu ma demee damay jëri ngelaw li daane seen xayma ya daane seen kaw diir yi pënd ba yi poussière bi dugg seen bët yi su ko defee ma tàbbal ak ragal ci ñoom ñëpp danañ daw bay Jibril dem ak la gaa yi départ ñëpp daw si la Abu Sufyaan bind benn lettre yónnee ko yonent bi ne ko ñëwoon nañ ngir faagaagal si la fekk la nga wërale dëkk bi ak ay pax ba mënuñoo dugg waaye bisa ngi ci bis yi bis buñ dajee waatee danaa leen mosal lu raw la ma leen mosaleen ci Uhud yonent bi dollee ko leetar ne ko da nga ñoo bëggoon a faagaagal yàlla bañ maa ngi lay yëgal ne bisa ngi ci bis yi bis bu ñëwee waxuma yéen waaye seen yàlla ya ngeen jaamu sax danaa ko toj ba mokkal ko mooy fatxu Makkata comme ñëwee la yonent bi waxoon moom def na ko waaye keroog ba xare booba jeexee la yonent bi ne Quraysatu jeexal nañ ci xeex ak ñun bis bu ñu xeexatee rek ñun ak ñoom la ñun ñoo leen attaqué ji waaye ñun dootuñ xeex ak ñun ba yowmal xiyaam ndax liñ leen wan fi dootuñ ko defati kenn waaye nag ci biir lii nii ñi nga xam ne dañoo xaritoo woon ak yonent bi ci Bani Quraysata façon nag moom kóllëre Malik di seen maanaam kilifa dem firi kóllëre ga fooy ñu axta moo ko campagne ba mu firi kóllëre yonent ba ndeke du baax ci ñoom mu dem firi kóllëre ga ànd ak gaa yele foog na mbir mi day yàqu ba xare bi jeexee ba yonent bi ñibbi war a ay nekk Umu Salmata ba muy demee teg ngànnaay rek Umu Salmata commencé ko raxasal bopp bi genn wàll ga la commencé raxas ba muy pare rek Jibril ne ko ay yéen da ngeen a teg seen ngànnaay guerre bi jeexa guddi sama borom nee na nañ dem fële ca Bani Quraysata man la ma xebal maa ngi dem ni jiitu leen waxal sa gaa yi ñu dem ci la yonent bi wax ne Bilaal na nga xoote ne laa yusalliyanna al asra illa fi Bani Quraysata bu kenn jullee tàkkusaan lu ci Bani Quraysata saxaba yi déggee ko ñaari déggin ñëpp départ génn tàkkusaan jot ñenn ña ko déggee ne dafa bëgg a wax ne nañ teel a dem rek comme waxtu wi jot na mën nañ julli door a continuer ñenn ña ne wax ji dafa leer bu kenn jullee lu dul Bani Quraysata amatul taawil fekk buñ foofa duñ julli
ñoom tamit noonu lañ def yéex a julli benn xaaj ba ñu julli gexe passé na si lañ door a julli tàkkusaan ci la yonent bi mer ne mala allahu butunahum naaran shaghaluna an salaatil wusta ñi daal yàlla feesal seen biir yeeg safara ñooñu soxlaal bu mënuñoo julli gi gën ci julli yi mu salaatul wusta moo tax salaatul wusta coow li bëri na ci borom xam-xam yi boo demee Misra dañ ne mooy salaatu zuhri mooy julli tisbaar Madinatul Munawwara ñu ne mooy salaatu subhi julleeg suba Cheikh na Tidiane ne mooy julleeg tàkkusaan moo tax mu ne yonentoo ko waxal boppam ne dañ ko gawee ba gaa yi mënuñoo julli ca loola lii la wax shaghaluna an salaatil wusta te tàkkusaan la woon beneen bi moo wax ne man faatahu salaatul asri fa ka annama wutira ahluhu wa maaluhu képp ku yéex a julli tàkkusaan amuloo benn ngànta yonent bi nee na yaa ngi mel ni kuñ boom ak sa njaboot ak sa xalal lépp mooy li muy tekki mooy sa jëf ja nga amoon màbbu na rek moo tax cheikh bu muy lim ñaar fukk yi màbbu jëf boole na ci yéex a julli tàkkusaan kon yow commerçant bi yow baykat bi yow chauffeur bi yow foo mën a nekk di ma déglu bu tàkkusaan jotee bàyyi li ngay def yëpp nga julli li ko mooy kat sa batterie bi day vide li nga amoon yëpp day yàqu tàkkusaan am na doole de foofa lay dem nag gaw waa Bani Qurayza ca Tataja ñaar fukki fan ak juróom mënuñoo génn ñu mujj jàq tiit yoroon seen mag ma di Maalik ne nañ jébbalu gaa yi ne ko ëpp naa def nañ joxe galak ñu ne ko ëpp naa def ca lañ nekk nag mujj gi yonent bi tànn loole leen lu ngeen bëgg ñu àtte leen ma àtte leen am ñu ne ko sa àtte dafa diis Ali ibnu Abi Talib ñu ne ko dafa diis mu ne kon nag Saad ibnu Muaaz ñu ne ko kooku gërëm nañ ak àtteem mooy sangab Bani Aws te seen xarit la woon ci la yonent bi ne waxal leen ma ko mu ñëw ñu wooyu ko mu nekk ku ndaama la woon goo xam ne ku am yaram la war mbaam ba muy ñib sira muy ñëw rek yonent bi ne leen qumu li sayyidikum seen sang baa ngi jug seen sang baa ngi ñëw jug leen teral ko yonent njëkk a wax ne buñ séenee kilifa nañ jug gaa yëpp jug jox ko ñaari loxo màggal ko su ko defee nag mu toog ba mu pare yonent bi ne ko yow lañ tànn fu nga atte loo atte yàlla d'accord na ci mu ne ko lu ma atte mooy wooyu mu ne ko waaw li ma atte daal lu gàtt la mbooleem kuy xeex ci ñoom mat a xeex nañ ko rey kuy góor di jigéen nañ ko jàpp jaam seen alal yi ak seen tool yeeg gàtt yëpp la ko julli ñu jël yonent bi ne ko lii nga atte moom la yàlla atte ci juróom-ñaari li asamaan ci lañ commencé gas fax dugal leen ci àll yoo gaa ya ray leen ca lu mat juróom-ñaar téeméer ñu ray leen keroog Banu Qurayza jël seen xale ya ak seen jigéen ña jàpp leen jaam yonent bi ne leen jaayee ci marchandise am ngànnaay ñam leen jaay ngànnaay lañ ko jox yum doole julli ñi pour ñu xeex gaa ya doon seen suuf ya doon seen tool ya doon seen gàtt ya ñu génn dëkk ba abal yonent bi jàmm ndax yahud kenn mënta dëkk ak ñoom su ko defee nag coono yooya nag xare ba jeex nag coow la jeex nag Banu Qurayza ta gàddaay Banu Nadir dem kenn nekkatu fa yonent bi jël suuf yooya nag jox ko muhaajirina yi ne waa Lansaar du ngeen ci am de suuf yëpp muhaajirina yi laa koy jox dañoo bàyyi seen kër ya ca Màkka gaa ya jël nañ ko kon nag ñoom tamit dañuy jël suufu gaa yi nekk fii jël suuf yooyu gaa yi ne ko d'accord nañ ci ni nga àttee loolu lépp ma wax nag mooy xisa yi mooy xisa bi xaswatul Uhud lamboo ak xaswatu Bani Qurayza ta ñoom ñaar la boole mi ngi xew juróomi at ca gàddaay ga ci la xare bi xew tolloog weer wu ñu tuddee wori mooy diggi ci la maanaam wori kon muy sawaal ci weer woowu ci la xare bi xew ca juróomi at ca gàddaay ga moom lay wax si ni nag moo tax mu ne yaa ayyuhal ladina yéen gaa yi nga xam ne amanoo gëm nañu udkuru fàttaliku leen ni'matallahi xéewal ak yàlla aleykum ci yéen xéewal gaay lan mu ne in jaatkum waxtu nga xam ne dikkal na leen junuudun ay soldaar te mooy Abu Sufyaan ak mbooloo xam ma Huyay ibnu Axtab ak mbooloo xam ma fa arsalnaa hebal nañ alayhim ci ñoom riixan ngelaw wa junuudan ak yi soldaar lam tarawhaa yoo gisuloon leen te mooy malaaka ya leen di xeex la wa kaana nekk na laahu yàlla basiran di aji gis bi maa tax li nga xam yéen a ngi koy jëf de ni ngeen sonnee ci gas xandax yàlla gis na ko kon du leen bàyyi ni leen neenal kenn du xam ci yéen ndam moo tax mu ne kon nag li ngeen def yàlla gis na ko moo tax nag mu commencé di leeral xare ba ci ni mu demee moo tax mu ne is jaahukum waxtu wa nga xam ne dikkal na leen moom Abu Sufyaan ak mbooloo xam ma min fawqikum bàyyeekoo ci seen kaw ga mooy ña bàyyeekoon ca wàllu mashriq ca kaw xurwa muy Banu Xatafaan wa min asfala ak fa gën a suufee te ñooy Banu Qurayshin Abu Sufyaan jiite leen ñu bàyyi ko fa gën a suufe ca xurwa ca Makka minkum ci yéen wa isaaqati ba nga xamee ne jàng na al absaaru gis ya nit ñaa nga jàq buqi seen bët ya ba gisatuñu wa balaxati jot na al qulubu xol ya xanaa jëra ca potox ya jamoo an jëratin gaa yaa nga jàq ba seen maanaam tension ya ñu ngay monté wa taxunuuna yéen a ngi njort billaay ci yàlla hunuuna ay njort yu wutee ñu ne dana baax de ñu dëggu ñu ne du baax
hunaalika foofale ubbitul ya nattoof na moom ñu ne way gëm ña mën a xàmmee ñu dëggu ak ñu dëgguwut wasul si loo rëngi-rëngi na leen silsaalan ak rëngi-rëngi sadidan bu tar bi lii xewee nag armée bi commencé ñu bàyyi ko ca kaw muy Banu Xatafaan ñu bàyyi ko ci suuf di Banu Qurayshin mu def li ñu tuddee tibaax ci xam-xamu balaaxa def tamit li ñu tuddee mu balaaxa xol moom bu heggee ci pour toog rek borom dee xol man ta yegg foofa waaye dafa bëgg a wax ne gaa yaa nga jàq seen bët yi buqeeku ba seen tension yaa ngay yéeg maanaam antuñoo seen sago ñëpp tiit ne dana jag de ci ñu dëgguwul ñu du jag kenn mënu ci dara du baax lii kay ñun tey fii la suñu yem fii la suñ fan wi yem nga moom lay wax ci ni li naafiq ya wax moo tax mu ne wax fàttalikul is yaqulu bay wax al munafiquuna naafiq ya wala fi nag ne nga xam ne fii qulubihim aji nekk la seen xol yi maradun loom fa ñu pas-pas ñu ne maa waadana dëxalut ñu laahu yàlla wa rasuluhu ak yonantoom bi illa xururan ndere ay xor moo ay si bubnu Qushayri moo waxoon loola wa is qaalat ba waxee taayifatun kuréel mi noonu ca ñoom ne yaa ahla yasriba yéen waa yasriba madinatul munawara ba fa yonantu ba gàddaay bu toon yasriba la tuddoon yasriba turu benn góor la woon bu bokk ci bani amaliqa moo sancoon dëkk ba wàcc fa ñu tuddee ko waaye baatab yasrib nag alam la li ko tere soppeeku alam la maanaam ak mandaxam fi'al ndax yasrib ak yadrib dañoo niroo tuddee nañ ko yasrib nag baat bi ñu bàyyi ko ci tasrib bi maanaam mooy àllaw mu mooy yedd moom nga dégg Yuusufa di wax ci alquran yàlla di koy te la tasriba alaykumul yawma yaxfirullahu lakum waaye keroog ba ko yonentu bi dëkkee la ko tuddee taabatu wala taybatu wala madinatu yëpp ay dëkk la tuddee nañ ko ngir teey ak dëkk ga teeyu air ba ak suusa mu ne kon yaa ahla yasriba yéen waa yasriba laa muqaama déet sax lakum di leen ñaan farji'u na ngeen dellu ci seen dëkk waaye bu la neexee nga ne laa muqaama déet ak sax ci diine yonentu bi lakum di leen ñaan dañ koy faagaagal farji'u dellu leen ca diine da ngeen nekkoon ngeen murtat wa yasta'sinu dana diisu fariqun kuréel minhum te ñoom nabbee yonentu ba te mooy Banu Haarisa ñoo di tàggu yonentu bi yaquluuna da ngay wax ne inna buyuutanaa naka suñ néeg yi awratun jëmmi awra la amul sécurité amul tafayu ko wër te dafa dend ak noon ya yàlla ne dañuy kàcci wa maa hiya déet ñoom néeg ya bi awratin muy jëmmi awra dañoo ragal rek dañoo bëgg a daw su ko defee kon nag dañuy dëgg luñ bëgg daal li wér te wóor in yuridun déet ñu namm illaa firaaran daw dañoo bëgg a daw rek ñoom nag daw mooy seen baax xare Uhud dañoo dawoon waaye mu ne nag walaw du xilat doon te tàbbaloof la kuréel ya alayhim ci ñoom min aqtaarihaa ci seen goxu néeg ya su ma suiloo topp laajeef leen alfitnat ak murtad la atawaa danañ dikkal murtad da moo leen gënal wallahi bu ahsaab ya wàccoon ci seen néeg ya ne leen murtad leen bàyyi yonent bi tamit Banu Haarisa te murtad dund rek leen bëgg waaye buñ murtadoon tamit wa maa talabbasu duñ sax fiyaa ca dëkk ba illaa yasiran léegi tey ñu dee ndax dund àdduna yàggut te ñu ngi nii wala qad kaanu wallahi nekkoon nañ ahadoo dikkoon lante laa yàlla min qablu ci njëkk ne laa yi waloona yéen duñ wanale duñ dëddale adbaara gannaaw yi ñoo waxoon ne duñ daw te wa kaana nekk na ahdullahi doylab yàlla masulan di lu ñu laaj lu tax ñu tey ñu matal ko nag yàlla di leen wax ne qul wax leen ne la yanfa'akum du jëriñ leen alfiraaru daw in faratu ndéem daw ngeen min al-mawti ci dee awil qatli wala rey ku deewut ci jaasi rek dee ci gëneen dégg faraf daq wax na ko man lam yamut bi sayfin maata bi xayrihi te xaalafatil asbaabu waaye wal mawtu waaxidu mu ne nag kon bu ngeen deexu deecalee taxalliwu nee na dee yëpp deexu jaasi ñi rey la moo ci gën a sedd mu ne sukkuraat moo gën a métti téeméeri dëbbi jaasi yu dal ci sa kaw moo tax mu ne moom dee ak jaasi la gën a tànn moo tax mu ne wa isan su fekkoon ne daw ngeen laatu mattaxuuna du ngeen sax di dundaat illaa xala lu dul néew rek ngeen dee qul wax leen ne man sa la fi anakan kaaka yaxsimukum wala ni musal minallaahi ci mbugalam yàlla in araada bu namee bikum ci yéen soo am ñaawteef kenn aw araada wala mu namu bikum ci yéen rahmatan yërmande kenn mënu koo tere ba du xegsi walaa yi doona fekk suñ lahum ñaa leen min duun laay ku dul yàlla wali yéen kenn ku leen mën a méngoo seeni mbir wala nasiran bi saa kenn ku leen mën a jeñeel mbugalam yàlla mi kon bu ngeen dawee dee mënu leen a daw yàlla kon du ngeen wa toog ñoom nag ashihatan mbir mu ñu nekk wa dégg nga mu ne qad ya'lamu xam na laahu yàlla beneen kuréel ga mooy Abdullah ibn Ubay al mu'awwiqina ñooy way gàllankoor minkum ci yéen wal qaa'ilina ak way wax ña li ixwaanihim seen mbokk ya li haluma kaay leen ilaynaa ki ñun wala yaatuna duñ dikkal albasa xare illa xal lu duñ néew bu ñu présenté woo bañ gis leen rek ñu gis tal ñu jihaat kooku mooy Abdullah ibn Ubay ibn Salul mu ne xam naa ñi nga xam ne duñ def lu baax te ku bëgg a def lu baax ñu fomm la te bëri lool mooy daanee ci aaya ji mu ne ashihatan mbir mu ñu nekk way nay alaykum ci yéen dañoo nay seen kartam duñ leen ci dimbale dañoo nay ki seen xalal duñ leen ci dimbale fa iza jaa bu dikkee alxawfu ragal raaytuhum nga gis leen yanzuruna ña ngay xool ilayka jëm ci yow te dóoru mbir moom dana wëndeelu ayunoon seen bët ya te la fii ba mel ni koo xam ne yuxsaa def na muur ko àlla yi ci ma noonu mawti ci dee
fa ida sahaba bu demee alxawf ragal salaquukum ñu bàcc la bi alfatin ci làmmeñ xidaadin yu ñaw yàq sa der bi comme xaalis bi teew na ashihatan ñu nekk way nay alal xayri ci xalal ulaayka yooye gaay lam yuminu gëmuñu de moo waral fa axbata sippi na laaw yàlla amaalum seen jëf yi ndax ngi sala ko lal wa kaana naka jekk zalika sippi googa yasiran lu jàppandi la alalaay ci yàlla yaxsabuna ñu ngay njortu ahsaaba kuréel ya lam yashabu foog ne duñ dem te fekk danañ dem wa in yaati bu dikkee ahsaabu kuréel yi yawadduuna danañu ngéeju buñ ñëwaatoon danañu ngéeju ne law annoon doonte woon naka ñoom baaduuna dañoo dëkkee woon àll fil arabi ci arabi àll ya yasaluna ñuy laaj an anbaayikum seeni solo la dégg nga walaw kaanu buñ nekkoon fiikum ci ñoom tamit fiikum ci yéen di xeex ak yéen tamit dañ leen a yokkal lim ne duñ xare maa xaatalu duñ xeex illa qalil ndax la gis ta rek la laqad kaan nekk na lakum ñaa leen fi rasulillahi ci yonent bi uswatun royteef xasanan gu rafet li man ñeel képp koo xam ne kaan nekk na yarju bi ragal laaha yàlla wal yawm ak bis ba aaxira bu mujj ba wa zakara mu tudd laaha yàlla kasiran lu bëri kon yonent bi doy na modèle kon nag aaya jaa ngi daanoo foofu waaye ba tey terewut xisa bi ci xare bi des na bu ñu fi yàlla indiwaatee kartanam ñu ngi ko doon jéema waaye waxtu wi dab nañu waaye bu yoon jeexut dox sil ci kanam du jeex ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm yàlla na yàlla nangul leen te nangul ñu defal ñu tawfiq defal ñu taysiir wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. xare Uhud dañ ko daan tuddee talxatul xayri xare ñëwaat ñu tuddee ko talxatul fayaad beneen xare bi ñu tuddee ko talxatul jawaat te yooyu yëpp taxawaayam ak melokaanam moo ko may waaye am na ci góor gu baax bu naan tuddee Anas bokkut ak Anas ibnu Malik nag Anas ibnu Nadir lañ ko daan wax dafa tardé woon xareeb Badar yàlla dogal nag xareeb Uhud bi fekk ko fa mu gaaw a takkaayu armée war a jëm ca xare ba foo jëm mu ne daal xet ak aljana moo may xeeñ ba mu demee ca xare ba seytaane siiwal ne rey nañ Seydina Muhammad gaa yu bëri gëm ko jullit ñu bëri xaw a découragé wu ba tax na sax jullit ñi defoon nañ ñetti xaaj xare ba métti na bañ def ñetti xaaj am nañ xaaj boo xam ne dañoo daw carrément wan yonent bi gannaaw ñëwaatuñu am ci xaaj boo xam ne dañoo daw ba mu sori ñu door a ñëwaat am ci xaaj boo xam ne ñoom sonn ñoo daw ñooña talxatul xayri moo leen jiite woon moom sax lañu wax ne moom kenn rek a dawut waaye ñu ne sax même ña dawoon bañ sori ñëwaat Usmaan ibnu Affaan ca la bokk moo tax benn bis daana toog benn doomi bàjjanam di ko ñaawal ne ko Usmaan fàtte nga sa dawi xareeb Uhud ya mu ne ko yàlla jéggal nañu ko loo ci fàttaliku yàlla ne jéggal naa leen ko kon jërutul koy fàttaliku talxatu moomu nag moo protégé woon yonent bi waaf ci kawam noonu la di ko dëbbu ay jaase ak i xeej ndax bi xare bi passé fekk nañu ñaar fukki jam-jam ci yaramam wi waaye loolu lépp bu ko defutoon jam-jamee ci kaw Seydina Muhammad lay dal kon nit ku baax ku dëggu la Anas moomu tamit nag bi mu demee ñu annoncé ne rey nañu yonent bi bu fekk Omar toog mu ne leen lu ngeen toog mu ne ko dégg nañ rey nañu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne bu yonent xasee génn àdduna dund amatul njariñ jël ngànnaayam rek songu yéeféer yi moom ñu mujj rey ko biñ ko reyee ñu vérifié jëmmam ji fekk nañ ci juróom-ñett fukki jam-jam keroog la fanaani àllaaxira noonu la ko bëggee woon comme ni ko Malik mëne maanaam Saad ibnu Muaaz mi àtte woon démb waa Bani Quraysata nam ko bëggee woon ndax ci xareeb Xandax la jëlee woon góom bu métti ba fa ba muy ñu nag mu ne yow yàlla su fekkee xare yonent bi jeexagul sama góom bi yàlla bu ma ci wér naa dee ndax ma nekk ku shahid su fekkee xare yonent bi nag des na nag ma wéral ba bu xare amee ma mën a xeexaat waaye ndeysaanam bi mu àttee Bani Quraysata ca ray ga ay fan la ci teg rek mu génn àdduna góom ba moo ko jàpp ba bàyyiwut ko ba mu génn àdduna jullit ñi dëggu ñooñu la yàllay wax waaye wax ji nag bu ñooña rek ku dëggu rek dugg nga ci aaya ji mooy nga dëggu ci sa wax dëggu ci sa pas-pas dëggu tamit ci sa jëf lu mbir mi mën a mel nu mu la ñëwee rek nga jiital dëggu ca loola xam ne li dogalab yàlla la nga préparé nag di xaar dëgg googa ba dee fekk la ca yàlla nag ñooñu lay wax ñoo xam ne préparé ñoom toog di ko xaar ba dee nañ ñenn ñaa ngi préparé di xaar pour dee fekk leen ca waaye lañ nekkoon duñ ko wattee dara moo tax mu ne wala maa raa ba nga xam ne gis na al muminuuna way gëm ña ba ñu gisee al ahzaba kuréel ya di fukki junne soldaar ak ñaar ñoom ñu nekk ñetti junne rek xaaloo lañ wax ñoom ñu dëgg ñooña ca biir ñetti junne ya ne
haada lii de maa waadanaa mooy li nga xam ne dëxaloon nañu ko laahu yàlla li ñu yàlla dëxaloon nañu lii yonent bi wax ñu ko ne dana ñëw fii ak fukki fan ñu ngi nii jàkkaarloo ak ñoom yàlla dëxaloon nañu ko wa rasuuluhu ak yonentoom bi wa sadaqa dëggal na laahu yàlla wa rasuuluhu ak yonentoom bi dëggal nañ la ñu waxoon kon ñun tamit pare nañ ngir dékk ko yàlla ne wa maa zaadahum doolliwut leen jàkkaarloo gi jàkkaarloog noon yi illaa imaanan lu dul dëggal yàlla ak dëggal yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa tasliman ak jébbalu dogal ak yàlla bi rek la leen dolli yàlla ne minal mu'minina aji tukkeekoo la ci ay jullit rijaalun góor am maanaam bu la neexee nga ne rijaalun góor minal mu'minina ci way gëm ña ñooñu de sadaqoo dëggal nañ maa ahadoo lañ ko rantoon ak laaha yàlla alayhi ci moom lañ ko rantoon ak yàlla mooy gëm ko nekk ci gannaaw yonantu bi di xeex ci lislaam di ko pratiquer ba dee fekk leen ca moo tax fa minhum am na ca ñoom man koo xam ne qada paase na nahbahu nisaram ga lëm nisaroon te mooy xeex ba dee def na ko muy Anas ibn Nadir ak Talhatu Usmaan wa minhum am na ca ñoom man koo xam ne yantasir ma lay muñandiku pour maanaam lëm nisaroon mat dund rek moo ko fi bàyyi waaye mi ngi xaar rek loolu ñëw mu dee waaye nag ñoom ñëpp wa maa baddaloo remplacé wuñ wa maa baddaloo watteewuñ tabdilan genn ak wattee loolu lañ newoon rek ca lañ nekk ñenn ña dee nañ ñenn ñaa ngi xaar dee yàlla nag boo gisee mu indi xare bi feeñal ñu dëggu ñi feeñal ñu dëgguwut ñi lu mu ca jublu mu ne lii gisee ngir na fay laahu yàlla saadiqiina way dëggu na bi sidqiin ci la dëggu ndax fekk lépp ngi neex doo xàmmee ñu dëggu lu neex neex naa ànd ak ku neex naa ànd ak waaye lu naqari moo naqaree ànd ak waaye nag bu lu naqaree amee rek ci ngay xamee ñu dëgg ñu dëgguwut yàlla na bëgg leen a feeñal xam na leen waaye mu feeñal leen ci gaa yi mu mën a fay ñu dëggu ñi wa yu'azibu mu mbugal munaafiqiina ñu dëgguwut insha bu ko neexee xanaa aw yatubu wala mu nangu tuub alayhim ci ñoom inna allaha naka yàlla kaana naka jekk gafuuran jéggalaa kon la rahiman yërëmaa kon la ci nit de ci ñoo ko topp kon aaya yaa ngoog di jàngale dëggu ni mu amee solo nga dëggu ci sa wax dëggu ci sa jëf dëggu ci say pas-pas say waaw di waaw sa déeréet di déeréet ndax fii lu ne mën na fee xew waaye àllaaxira moom buñ xasee sukk ci kanam yàlla dëggu rek moo fay jariñ yawma yanfa'u saadiqiina sidquhum su ko defee kon nag dëgg lu am solo la yàllaa ngi wax ne wa kuunu ma'a saadiqiin àdduna li ko naqari yëpp moo ñu dëgguwut ñi waaye li ko neexal yëpp moo ñu dëggu ñi waaye su fekkoon ne nit ki lu mu la wax muy dëgg yow loo ko wax muy dëgg su boobaa maanaam jàmm rek kay neex jàmm rek ka fiy nekk dund bi neex waaye li métti mooy léeg-léeg nit ki wax la te la muy wax gëmu ca dara léeg-léeg nit ki jëf te la muy jëf maanaam gëmu ca dara ngistal rek su ko defee kon nag àdduna li ko nëxal jafeel ko yépp mooy ñàkk dëggu yàlla nag du jël nit ñi rek nga ne gëm naa yàlla bu koy dugal la aljana fokk mu natt la seet ba xam dëggu nga am dëggu woo natt googa ci dëggoog ñàkk dëggu moo indi xare yi ndax dem soobu loo xam ne wóor na leen sa bakkan mën na caa def nga bàyyi jaboot bàyyi soxna bàyyi alal te mu jaral la tey sa bakkan def ci ku dëgguwut mënuloo ko soo dëgguwut rek wane gannaaw li ñu yàlla digal tamit ci yu bëri ñu koy def ak lim ñu tere ku dëgguwut mënuloo ko fajar jot nga yeewu jàpp maanaam dox jëm sa jàkka ja julli takk sa daal lii dem liggéeyi afaka war sa alal nga génnee ko aj maaka dab la nga dem aji di dimbali nit ñi te fekk yàlla tax di nga gëm nga di ko jëfee loola ku dëgguwul mënuloo ko ndax yoon wi dafa gudd te yàgg maanaam bu ñu dëgguwul rek bu yàggee rek ñu découragé arrière ak ca lañ nekkoon su ko defee kon nag yàlla dafa bëgg a feeñal ñu dëgguwul ñi ci ñu dëggu ñi su ko defee mu mën leen a jox payoor ñoom ñu dëgguwul ñu yóbbu leen aljana moo tax mu ne am xasibtum an tadxulul jannata wala maa yatikum masalu lladiina xalaw min qablikum masathumul ba'saa'u wa darraa'u wa zulzilu xataa yaqula rasul walladiina aamanu ma'ahu mataa nasrullah alaa inna nasrallahi qarib kon fokk yàlla gësam nit ñi teg leen a nattu teg leen a jafe-jafe ba mën a xàmmee ci ba nit ñi mën a xàmmee ne ñii fa dëggu ñii tamit ñu mën a xàmmee ne dëgguwuñu kon yàlla nañu yàlla boole ca kuréel bu dëggu ba aaya yi nag tegu ci yàlla nga koy wax di wane ne musrikuuna yooya ak munaafiquuna yi tar ca laxsaab lañ bëggoon amuñu ko jël nañ seeni armée fukki junne ñaar bëgg ñëw pour faagaagal yonent bi kuréelam bu tuuti ba yàlla dimbale na ko ci xalaatab Salmaan gas nañu pax mu wër leen gaa yi ñëw nañu mënuñoo dugg foofa ñaara doon seet soon na dugg dee nañu muy Nawfal
doona jéem a dugg façon wa dugg ci biir kàmb gi mu mujj dee Ali fekk ko fa moo ko jekkali yéeféer yi yónnee fukki junne dërëm pour ne nañ leen jaay koor bi yonent bi ne soxlawuma koor ab yéeféer jël leen ko keneen ki mooy Omar ibn Abdul Wuddi Ali ibn Abi Talib ba ko rey fekk bi nga am juróom-ñeent fukki at Ali am fukki at ak juróom-ñaar kooku tamit doon a jéem a dugg deena mbir ma jeex ba ñu sonnee ba sonn mujj takk seen bagage yi ñibbi ànd ak mer lañ bàyyi woon gannaaw yàqu na te liñ doon wut si amuñu ko su ko defee na ñoom la yàlla di wax nii ci aayaat yi bu mu paree dama ci tofal tamit Banu Qurayza te gi dëkkoon ak yonent bi firi kóllëre ga yaakaaroon ne tey dañuy faagaagal yonent bi ñoom tamit lañ bëggoon amuñu ko xeex mujjul am te ñoom mbir mi mujj na dal ci seen kaw ndax mujj nañu àtte seen xale yu góor ak seen mag ña mat a xeex yëpp matoon juróom-ñaar téeméer ñi rey leen seen jigéen ñi ak seen xale yi ñu jàppale ni jaam su ko defee jël seen kër ya jël seen suuf ya loolu lépp jullit ñu mujj bénéfice ko kon ñoom tamit kenn gënu leen a perte ci xeex bi ñi gën a perte ci xeex bi mooy Banu Qurayza ñii nga xam ne maanaam ñoom dañoon dëkkoon ak yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca Madinatul Munawwara kon tamit maanaam naafiq boobu rek lañ ciy jàngee léeg-léeg naafiq nga ànd ak moom mu neex dema dem ba yaakaar dina naqar rek mu jàmbu la bu la jàmbuwaatee nag ba neex ñëw day mujj rus kon ñee tamit dañ ba muy naqari ànd nañu yonent bi mu muy neex kon bu dema dem ba nar a naqari ñu bëgg a jàmbu yonent bi moo tax it jàmbu ga dal ci seen kaw ñoom ñëpp ñu mujj ray leen kon su ko defee bu neexee bu naqaree rek jàppal mu dëgër moo tax yàlla ne waradda delloo na laahu yàlla la fi na nga xam ne kafaroo weddi nañ bi xayrihim ànd ak seen merga lam yanaaloo amuñu xayran yiw lañ bëggoon amuñu ko wa kafa fegal na laahu yàlla almu'miniina way gëm ne xitaala xeex ba mujjul am wa kaana naka jekk allaahu yàlla qawiyan aji am kartan la ci jañ lu mu bëgg a jañ aziizan aji not la ci nguuram ba wëyal lu mu bëgg a wëyal wa anzala wàcce na li fi na ñi nga xam ne zaaharuhum ñoo leen doon sotle di Banu Quraysata min ahlil kitaab ci daal mu ahlil kitaab la wàccee nañ leen min fayaasihim ci seen tataya wa qazafa sànni na moom yàlla fi qulubihim seen xol ya ar-ru'ba ak tiitaange mooy waral fariqan kuréel taqtuluuna da ngeen rey leen muy seen mag ña wa tasuruuna da ngeen jarjar fariqan kuréel mooy seen xale ya ak seen jigéen ña wa awrasakum doon noonu leen moom yàlla ardahum seen suuf ya ñu jigéen ko doon yéen jullit ñi wa diyaarahum ak seen kër ya wa amwaalum ak seen alal yëpp muy seen gàtt ya doon ngeen ko wa ardan ak suuf lam tatawuha boobu dëgg bu leen ci mooy Xaybar mi ngi ñëw léegi tey ñaari at lañ ciy teg rek ñeen dem xeex ak waa Xaybar yi génnee leen doon seen suuf sa wa kaana naka jekk Allaahu yàlla maanaam qadiran aji xattan la ala kulli seen ci amal lépp lëf kon gis nga ko musrikuuna ya lañ bëggoon sottiwut perte lañ seen temps bi lañ bàyyi woon gannaaw yàqu lañ doon wut si ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujjut am ñi mujj échec Banu Qurayza te gee dëkkoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi façon te na ñoom kóllëre ñu mujj bañ yaakaaree ne yonent bi du génn ci lii mbiram naafiq jot leen muy ak nifaaq ñu mujj jàmb yonent mi fi mu jaaroon ñoom démb dem ànd ak gaa yële waaye ñoom tamit mujj nañ safara wi ci seen kaw rek la mujj tàngee moo tax ba mbir may xare bay jeex rek yonent bi ñibbi ba mu ñibbee këram war a ayoo ci néeg soxnaam Ummu Salmata mu commencé ko raxasal genn wàllu boppam bi pareegut rek Jibril ñëw ne ko da nga teg ngànnaay yi mu ne ko waaw xeex bi jeex na mu ne ko jeexagul de yàlla nee na nga jël yaa sa gaay seen ngànnaay yi ngeen dem xeex ak waa Bani Qurayza ñoom ñu firi kóllëre gi ngir yaakaar la da ngay def ci lii foofa rek la yonent bi yónni Bilaal ne ko na nga annoncé ne fa laa yusalliyanna al-asra illa fi Bani Qurayza waxal ne gaa yi bu kenn julli tàkkusaan lu dul ca Banu Qurayza gaa yi départ nañ di dem tàkkusaan dab leen benn xaaj ba de dafa bëgg a wax ne nañ teel a génn rek comme tàkkusaan gi dañ julli ndax moom bëggul ñu faat waxtu benn xaaj ba ne moom nee na bu kenn jullee tàkkusaan lu dul ñu yegg ca place ba kon ñun tamit daal duñ julli mukk te ñu yegg foofa moo tax ñun tamit ñu dem julli waaye bi alquran wàccee yeddu ci ñoom ñaar kenn ñoom ñaar ñëpp ndigal lañ jëfandikoo ak kenn ku ne na nga déggee ndigal la te léegi-léeg borom xam-xam dañuy wax ne jëfee teggiin moo ëpp doole jëfee ndigal maanaam ñu mujj ñu dañoo jëfee teggiin ñoom lañ ko déggee moo tax ñoom dañoo jëfee ndigal ñeneen ñi ñoom dañoo jëfee teggiin waaye fekk léegi-léeg jëfee teggiin ëpp doole jëfee ndigal yonent bi mos naa ñëw fekk Aboubacar fekk yonent bi feebar na joxe ndigal ne na Aboubacar jiite nit ñi di julli gi ba muy ñëw rek fekk Aboubacar commencé na julli gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam dugg ci Aboubacar xam nañ moom la mu arrière yonent bi di ko pousse ne ko demal ca kanam moom nag tegginam ak yaram mayut ko muy jiite yonent bi toll ni mu nekk ca gannaawam loolu may ko yonent bi ba max Aboubacar arrière
mu mujj di jiite yonent bi waaye yonent baa ko mujj jiitu kon foofa dafa jëfee teggin waaye jëfee wu ndigal ndax yonent leen demal ca kanam mais nangu ta dem ci kanam keroog fële tamit ca Xudaybiya bi Sahl ibn Omar ñëwee maanaam fële Màkka di nekk seen ambassadeur bi ñëw war a signé yonent bi ay accord mu bokk ca yooya mayuñ la nga dugg ci dëkk bi lu dul ba déwén waaye ren moom dañu wax nga dem ñibbi bindal ne ni lii laa d'accord ak yow ba accord ya pare mu ne ko bindal ne lii laa d'accord ak yow ne nañ ko bind lii la Muhammadu Rasulullahi d'accord ak Suhayl ibn Amrin Suhayl ibn Amrin ne ko dindil Rasulullahi gi suñu xamoon ne yaa yonent bi du ma xeex ak yow ba lay génnee ba ñu wax ngay génn dëkk bi defar ak Muhammad ibn Abdallah yonent bi moom mënta jàng te même boo ko bindalee turam du ko mën a liir mu ne ana Aliyu mu ne ko maa ngi nii mu ne ko essentiel ma Rasulullahi bi mu ne ko xéeféer bu bon bi mënta tax may effacé sa tur yonent bi wax digal ko effacé ko mu ne ko du ma ko effacé kon foofa dafa jëfee teggiin waaye jëfeewul ndigal ndax yonent bi ne na ko defal mu bañ lu tax kon léeg-léeg jëfee teggiin moo ëpp doole maanaam jëfee ndigal kon ñoom ñi tamit dañoo jëfee teggiin ne daal yonent bi comme moo ñu ne daal fekk yegguñ buñ julli ñun daal duñ mën a julli donte waxtu yi dam ñun tamit duñ julli keroog ñoom ba ñu julli tàkkusaan fekk na géexee passé na gannaaw géexee lañ julli tàkkusaan waaye yàlla ba mu ñëwee ñoom ñaar ñëpp xasut ci kenn yeddu ci kenn kon na nga déggee message bi noonu nga ko jëfandikoo moo waral tamit ñoom ñaar ñëpp am nañ yiw kon ñooñu seen mbir jeex na aaya yi tegu ci yàllaan ciy wax ak waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax alquran nag dafa nekk ci dayoog toftale yonent bi ko yàlla dimbalee mu xare xandax mu gañe yàlla dimbale ko mu dem Banu Qurayza te jëlee fa alal ju bëri ndax mu gën a rey seen ponkal ya jël seen xale ya ak seen jigéen ya jàppalee ni jaam alal ju bëri génne ca bi xare bi paasee rek nag soxnaa yonent bi juróom-ñeent lañu woon ca jooja jamono ñu sukk ci kanamam nag ne ko situation bi soppeeku na feeñ ci ñun ndax jigéen day bëgg moom booy soppeeku rek nga soppi xale ko loolu nag yonent bi dañ ko njëkk a def ne ko ñu ngi nii réeré woon ni ñu sonnee amuñu ay mindaan yére yu baax yi ñu sol amuñu ko léeg-léeg kenn ki ñun yore benn yore ko semaine bu tilimee mu fóot ko xaar mu wow mu solaat beneen mu solaat ko ñu ngi nii amuñu ay gànjar takkaay amuñ ci dara comme nag doon lañ la muñal dara nekkut fi woon léegi nag daraa ngi fi na feeñ ci ñun yonent bi nag fekk léeg-léeg nga yaakaaree nit dara fekk amul dara ñu ngi yaakaar ne yonent bi am na lu dul jeex ngir xare bi fekk yonent bi amul dara lim am lépp jox na ko jaami yàlla yi yonent bi ñu sonal ko wax juróom-ñeenti soxna yu sukk ci kanamam di sayyidatuna Aïcha Xafsatu Ramlatu Umu Salmatu Sawdatu Saynabu bintu Jaxshin Maymunatu Safiyatu Juwayriyatu juróom-ñeent ñii ñoo sukk ci kanamam ne ko daal sonn nañ dëgg daal lii la yàlla jox dañoo bëgg nga jox ñu ci mu feeñ ci ñun ndax jigéen nag tabaarkàlla sëñ Abdullah ku leen xam la daana wax ne li ëpp ci jigéen ñi loo leen defal ci teraanga bu paasee fàtte nañ ko li teew xeeb nañ ko lii ñëw yàkkamti nañ ko te yonent bi jaar ak ñoom ñëpp fàtte nañ ko bi ñu sonalee yonent bi nii nag yonent bi ku baax ku bëri kersa bëggul sonal kenn mu xëy nag waatal leen ne dinaa leen gàddaay dem dëkk ca jàkka ja bàyyi leen fi ngir sonn xam ne borom kër bu xëyee ne maa ngi bàyyi sama soxna yi gannaaw sonn na mu xëy rek wan leen gannaaw dem dëkk ca jàkka ja ne leen fii ba weer du ma ñëw ba mu leen waxee loolu nag dem ca jàkka ja nit ñi siiwal ci Madinatu Munawwara ne yonent bi fase na soxnaam yi juróom-ñeent ñu fase nañ leen xam nga nit ñi dañuy yokk xibaar journaliste yi xëy def ko premier titre su ko commencé maanaam kenn ku ne xëy njàngat ma ci dëkk bi Omar ne man de am naa musiba sama góorom yonent bi dafa nar a dagg Aboubacar wax loolu ñu sol seen dàll ñëw soxla yonent bi diisoo na ñetti yoon ña ca gaa yi baare leen ne yonent bi joxagul leen autorisation pour ngeen dugg ñoom ñu gën a jàqati mu jigéen nag la yonent bi joxee autorisation ñu dugg foofa nag yonent bi man ca biir jàkka ja Omar fekk ko fa nag mi ngi mer ànd ak jaaxle ak tiis foofa nag Omar ne daal dama ko bëgg a wax loo xam ne xelam dana dellu si ma man koo reeloo ndax am na si ñoo xam ne tamit loo nekk kilifa foofu fu ñu la fekk reeloo la foofa rek la ne ko ñun de yow Seydina Muhammad mu ne ko labbayka mu ne ko wallaay ñun yàlla moo ñu nattu ba ñu nekk Makka ñun ñoo yilifoon suñ soxna yi ndax Makka li fa xew mooy góor ñooy ilif
maanaam seen jabar yi. waaye bi ñu yàlla indee Madinatul Munawwara muy dëkkab juif ñoom seen jabar yi doo leen yilif ñun tamit ba leen seen jabar yi yilifee suñ soxna yi toppandoor seen soxna yi ba tax na tey ñu teg ñu fitna yi xam ne kenn mënta mu man mii sànq la ma sama soxna di laaj loo xam ne aw ma ca dara mu ñettamal ma sonal ma mais bi ma ko talaataa yonentu bi ree ne ko yow maag yow kon ñoo bokk feebar bi mu reyee nag ba xel mi dellu si nag mu ne ko nag dama dégg ne da ngaa fase sa soxna yi mu ne ko déedéet fasewu ma leen de laaj nañ ma lu ma amut sonal nañ ma ba maag ñoom xajatuñ ca kër ga ndax buñ la laajee loo amul mënoo ko génne ci kër ga te mënutoo faa nekk da ngay mujj génn rek yow génn naa nag bàyyee naa leen ca kër ga comme kër gi ak jàkka ji ñoo dend ci la Omar départ rek ut benn yar bëgg a song Xafsatu doomam pour dóor ko Aboubacar départ bëgg a song Aïcha pour dóor ko ne yéenay sonal yonantu bi di ko laaj loo xam ne ni amu ko ñoom nag ñu waat ne ko daal génn nañ ci jeexal nañ ci waaye yonantu bi comme waat na ne dana am weer ca jàkka ja mu dem nekk ca jàkka ja nekk fa weer wa nag ñaar fukki fan ak juróom-ñeent la woon ca timis ga rek yonantu bi génn ba mu ñëwee Aïcha ne ko ay weer wi deegul ngay ñëw teel ngaa ñëw di xam nga loolu rek jar na demaat ci jàkka ja jigéen ñi dafa métti léegi-léegi am lu la ci naqari nga ne yaa ngi koy fañu tontu la loo xam ne yow da ngay mujj bëgg a rey sa bopp weer wi deegul ngay ñëw yonent bi ne ko non weer wi ñaar fukki fan ak juróom-ñeent la moo tax weer ñaar fukki fan ak juróom-ñeent rek la ñaar fukki fan ak juróom-ñeent bu ko weer wi amee feeñ na buñ ko gisee feeñ na buñ ko gisut feeñ na waaye nag yonent dafa waxee waxin wu sew dafa bëgg a wan ne nag buñ amee ñaar fukki fan ak juróom-ñeent asamaan ci lëndëm ci ay niir wala ci xiin wala jaww ji am ay poussière ba mënatu leen koo gis seetlooguma leen kenn seetlootu leen demal ngeen mottali même bu feeñee mënu leen koo gis kon bu leen ko seeti jéem leen a mottali lim bi rek fa in humma alaykum fa akmilu iddata moo tax yonent bi juróom-ñaari weeru koor la xoori juróom-ñaari weeru koor mais juróom-benn yépp ci ñaar fukki fan ak juróom-ñeent la ko xoor ci ñaar fukki fan ak juróom-ñeent la ko xoori benn ba rek moom la asamaan si naqari seetu ñu mujj mottali lim ba kon weer ñaar fukki fan ak juróom-ñeent rek la suñ ko gisee feeñ na buñ ko gisul feeñ na waaye comme asamaan si bu naqaree seetlootuñu nañ mottali lim ba lii rek lay fekk su ko defee nag bi ko ñuy sonalee ci coono bi ba mu dem si jàkka ja weer nag door a ñib si waat nag foofa nag la yàlla nag wàccee aaya ji wax ak soxnaay yonantu bi ndax yàlla ko am fula la yonantu bi moo leen di denc leen yàlla wan waaye man maay seen goro yonantu bi leen di denc yéen soxnaay yonantu bi waaye man yàlla maay seen goro su ngeen bëggee sonal yonantu bi man maay jël sama responsabilité wax ak yéen lu ngeen bëgg a teg yonantu bi lu teguwut tamit man maa koy arrangé kon yonantu bi boo xamutoon goro bu mel ni yàlla dana sonn waaye coono bu mëgg a ñëw dal ci kawam rek mu maanaam yàlla wàccee aaya wax ak ñoom moom lay wax ci nii mu ne ko nag li may wax lu gàtt la sa soxna yi daal di la topp di la laaj takkaay ñii di la laaj ay yére ñii di la laaj ay mbindaan bëgg laa sonal xemal na ngay yemale am leen ak ñàkk leen jigéen kon feeg yeggoogu moom foofa rek say ba du neex waaye boo fi toogee naan yaay sama amul bàyyi nekk góor ak seen si njabar da nga am problème ko foo ko fekk problème si ngay dëkk yaay sama amul bàyyi yu kenn xamul boo ko amul da nga am problème moo tax yàlla ne ko li may àttee lu gàtt la wax leen ne leen mën naa leen a ñàkk ne leen daal su fekkee dañoo bëgg yàlla bëgg àllaaxira bëgg la nañ toog sëy su fekkee dañoo bëgg ay gànjar ak i takkaay ak ay mbindaan nañ génn kër gi moom la ñeneen ñu leen gën coow la jeex ba leen waxee lii ñoom ñëpp ne bàyyi nañ lépp yow lañ tànn yàlla lañ tànn àllaaxira lañ tànn lu tuñ la laajee ci dara keroog la yonent bi xam jàmm sa soxla si tamit feeg wanoo ko loolu doo xam jàmm feeg wanoo ko ne ko nga nekk fee nga ñàkk fee ne laa yemale su boobaa maanaam doo am jàmm waaye nag bu fekkee da ngay nekk comme li ma la wax noonu rek su boobaa ci problème ngay dëkk moo tax noonu la yàlla attee ku bëgg sa kër dox tamit noonu ngay attee moo tax mu ne yaa ayyuhan nabiyyu hee yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam qul waxal li aswaajika ñeel sa soxna yi ne in kuntum na su ngeen nekkee turi na di namm alxayaata dund bu duniyaa bu jege bi àdduna ngeen bëgg wa zinataha ak taaram ba fa ta'allayna na kaay leen ummati'ku na ma yóbbalu leen wa usarixku na ma berndeel leen saraaxan ak berndeel jamilan ku rafet su fekkee da ngeen a bëgg àdduna ak taaru àdduna ba tax ngeen di xool seen i bët ya ci Kisra ak soxnaam ya Kaysar ak soxnaam ya ñëw leen tay ma bàyyi leen ngeen dem ñibbi seen kër bàyyi ma am jàmm lii la yàlla àttee muy benn bi beneen bi mooy wa in kuntum na su ngeen nekkee turi na di namu laaha yàlla wa rasuluhu ak yonantoom bi wa daara ak kër ga aaxirata gu mujj ga kon toog leen ngeen sëy bu rafet te xam ne ku def lii yàlla dana defal lu baax la mooy lan fa inna allaha naka yàlla aada xadul na lil muhsanaat ñeel way rafetal ñi min kun na ci yéen ajran payoor aziman gu màgg mu ne su fekkee nag tànn ngeen yàlla tànn yonent bi tànn àllaaxira
dogu na du ngeen sonal tu yonent bi toog leen ngeen sëy jigéen bu sëyee sëy bu baax yàlla defal ko lu baax yàlla dana ko defal doom yu baax dana ko defal wér gu yaram ak mbaax ci boppam ak barke yàlla defal ko bu génnee àdduna tamit dem aljana ndax diggante aljana ak jigéen ñeenti baaraas ida sallatil mar'atu xamsaha wa saamat shahraha wa xafisat farjaha wa ataat zawjaha daxalat jannata rabbiha yonent bi ko wax nee na yéen jigéen ñi seen diggante ak aljana ñeenti baaraas dong moo fi dox baaraas bu njëkk bi mooy julli juróom boo nekkee jigéen gu bëgg a dugg aljana bul faat waxtu ñaari baaraas bi bu la fi weeru koor fekkee amoo ngant del woor ñetteelu baaraas bi wattul sa bopp sa jëkkër tukki na ak tukkiwul moo fi nekk bul mooy ñeenteelu baaraas bi toppal sa jëkkër lum la digal nga def ko fekk dëppoo naag digal ak yàlla lum la tere nga bàyyi ko di daw ci gannaawam soo defee ñeenti baaraas yi rek yàlla jox doom ju barke nga dee dem aljana yomb na kon ñeent yi moom la yonent bi wax atte bi tamit moom la yàlla atte su ngeen bëggee àdduna dem leen ci nitu àdduna ña ngeen seeti Kisra dem leen seeti Qaysar ngi te leen xam ne yonent bi dugg nitu àdduna nitu àllaaxira la su ngeen bëggee àllaaxira bëgg yàlla nag yonentoo nga ngeen toog sëy ñoom ñëpp ne ko lañ jàppoon bàyyi nañ ko ñun kay moom jeex na xanaa yonent bi suul ñu moom doon ñooñ waxatuñ sax ma suul sama jëkkër waaye suñu jëkkër suul ñu lañ mujj wax te jigéen ñi moom koo ci wax ak mu ne ma suul sama jëkkër ñoom bàyyi nañ xel yàlla ni njëkk a dee su ko defee kon ñoom ñëpp ne ko xanaa yonent bi suul ñu jeex na ñun kay dootuñ demati fenn toog nag yonent bi am jàmm kenn laajatu ko dara mu sëy ñi sëy bu rafet a rafet su ko defee ñu am jàmm yonent bi am jàmm luñ am ñu bokk ko yonent bi kenn du moom ci maandu lu ko yàlla wërsëgal mu tuuti mu bëri dafay ñëw ba ci digg kër ga mu ñëw woo leen ñoom ñëpp ñu toog mu ne séddoo leen ñoom ñëpp séddoo ba tollale képp moom mu dem génn na ca mu ne yow yàlla li ma moom maandu naa ci ma yemale naa ci képp te ëppaliwul sa morom yow yàlla nag li nga xam ne yow yaa ko moom yàlla nga ma ko jéggal li yàlla moom mooy xol fokk sa xol am ku mu gën a bëgg ñaari ganaar sax buñ fi nee nga am koo gën a bëgg waaye nag bu mu feeñ ci sa wax bu mu feeñ ci sa jëf bu mu feeñ ci sa doxalin moo tax mu ne yow yàlla li ma moom maandu naa ci séddale gi waaye li nga moom nag maa ngi lay ñaan yow yàlla nga ma ko jéggal muy xol ba nii da daan yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan doxalee su ko defee nag aayaat yi tegu ci mi ngi wax ci ñoom tamit ne seen mbir nekkul lu simple yéen jigéen ñi te mi ngi wax rek soxnaa yonent bi waaye bu ne soxnaa yonent bi nag dafay jaaree la mbir mi ci ñoom waaye soxna yi may dégg ñoom moom message bi foofu mooy dafa ne yéen soxnaa yonent bi ku fi toogati sonal yonent bi ba loolu naqari ko ñaari mbugal laa lay mbugal dafay am koo xam ne daraja ji ko yàlla jox ak doole ji ko yàlla jox ak pouvoir bi ko yàlla jox benn bàkkaar bu ko defee rek yàlla bind ko ñaari bàkkaar am koo xam ne li ko yàlla defal ci mbaax bu ko defee benn mbaax bu ko defee yàlla bindal ko ñaari baax kon léeg-léeg bàkkaar yàlla ful ko ñaari yoon jëm ba mu gën a bëri léeg-léeg tamit benn bu baax nga def ko yàlla fulal la ko ba mu bëree bëri mu ne yéen soxnaa yonent bi bokku leen yeneen soxna yi benn ñaawteef bu ngeen def rek yàlla da leen koy bindal ay ñaawteef ndax yonent mi leen di denc moo tax dara ji jim am moo tax mu ne yaa nisaa nabi yéen soxnaa yonent bi man yaati képp koo xam ne indi na minkum ci yéen bi faahisatin ci ñaaw faahisatu yi nekk ci alquran yëpp mooy lay firi muy ak njaalo ba mooy gële nekk ci suratul baqara ak ji ashaytaanu yaidukumul faqra wa yamurukum bil faxsha yooyu nay lay firi faxsha ji nag wala faahisatu ji moom mi ngi tekki sonal sa jëkkër di ko gundu xatal di ko laaj lu mu amut bu la ko joxut nga wan ko waaye ab soxnaa yonentu mënta mooy yonentu kum xas takk mënatoo mooy moo tax doo ko firee njaaloo moo tax mu ne man yaati képp koo xam ne indi na minkum ci yéen di faahisatin ci ñaaw ga mooy sonal yonentu bi mu bay na ci nga de guñ biral kooka yu daa af def na fulal laxaa ñeel ko asa bu mbugal ma deex fay na ñaari ful ndax yonentoo tax wa kaana naka jekk zalika ful googa yasiran lu jàppandi la ala laay ci yàlla su ngeen fi caaxaanee ba sonalati yonentu bi di ko laaj lu mu amut wala ngeen bëgg koo indil problème seen benn bàkkaar boobu dinaa leen ko fulal ñaari bàkkaar day am koo xam ne benn bàkkaaram bi ñaari bàkkaar rabbana atihim di'fayni min al azabi loolu am na ci alquran kon day am koo xam ne benn bàkkaaram bi dañ ko bindal ñaari bàkkaar donte yàlla dañuy wax ne benn bu bon nga am moom lañ lay delloo déedéet du fépp bépp place bu yàlla xormaal nga sàggan ba mooy fa yàlla sa benn mooy yàlla boobu dañ la koy fulal mooy yàlla yu bëri fee yonent bi tëdd muy madinatul munawara fee muy makkatal mukarrama fee muy baytul muqaddas wala yeneen amaakinul muqaddasa yi ñu xam benn boo fa def fa benn njaalo ñu bind la njaalo gu bëri nga fen fa benn fen muy fen yu bëri
nga sàcc fa alali jàmbur ñu bindal ko sàcc yu bëri ndax place ba la yàlla xormaal. ñaareel bi tamit léeg-léeg yàlla xormaal jamono bu ko yàlla xormaalee boo ca mooyee yàlla genn mooy yàlla ga dañ la koy fulal mooy yàlla yu bëri. weeru koor yàlla da ko xormaal ba wàccee ci alquran te weeru koor wi boo ko xëttee def ci lu bon nga mooy ci njaaloo wala nga sàcc wala nga fen wala nga jëw wala nga xaste wala nga lekk àllu jàmbur sa genn mooy yàlla googu fekk bay koor gi jeexee dañ la koy fulal fa mooy yàlla yu bëree bëri parce que yàlla xormaal place bi mu maanaam jamono ji. léegi-léeg yàlla xormaal waxtu bu ko yàlla xormaalee nga mooy ca yàlla ci waxtu wa ba tey tamit mooy yàlla googu yàlla da koy ful su ko defee kon nag ñaareel bi tamit maanaam koo xam ne dañ laa topp yow sa bopp nga réeral ga lay topp ñaari mooy yàlla ngay am sa mooy yàlla ak réer ga sa mooy yàlla ak réeral ñi la topp moom lay alquran ne rabbana atihim di'fayni min al azab yow yàlla ñu toppoon ñu réer di ñu réeral yow yàlla nang leen fulal mbugal leen ñaari mbugal moo tax maanaam ñu topp benn nit la topp ñaar am nga problème moo tax ku ñu topp bu yowmal qiyaama bu ñu réglé sa mbir ba dossier ba mu leer dañuy réglé sa dossier ñu la toppoon ba mu ndax sa diggante ndax teg nga leen ci yoonu siraatal mustaqimam déet moo tax yàlla ne léeg-léeg ma réglé nit ba lépp fam dox muy jox jëm aljana yàlla ne déedéet waqifuhum innahum mas'uluun taxawal leen ñëwee ma réglé seen diggante ña nekkoon seen gannaaw kon nag yenn responsabilité bu la ko yàlla dénkee sa mbir bu leeree loola tamit da nga koy leeral ba mu leer naññi moo xam li ñu la dénk réew la moo xam li ñu la dénk benn poste ministère la moo xam li ñu la dénk benn poste maanaam gouvernance la moo xam li ñu la dénk jàkka la moo xam li ñu la dénk daayira la moo xam benn association nga jiite lu mu mun di doon bu sa diggante leeree yàlla ba pare sa diggante nit ñi da nga ko leeral moo tax maanaam yonent bi daan wax ne ittaqul waawaat responsabilité yi waral waaw yëpp daw leen ko wasiyatu ñëw muy testament ku la ko jox ne ko mënuma koo doxal boo ko mënta doxal rek delloo ko maanaam wilaayatu xoote ko ñëw ba tey tamit walaayatu ak tal yu mel noona nga maanaam ñi fal la ko ñëw lépp loo xam ne rek baat yi nga xam ne day ay responsabilité toujours ci waaw la commencé yonent ne wax ne ittaqul waawaat su ko defee kon yooyu yëpp yu jar a bàyyi xel la kon yii ku ci mooy yàlla fulal la ko ñaari ful ba tey tamit nag ku ci topp yàlla ci soxnaa yonent bi yàlla jël sa topp yàlla ga defal la ko ay ful boo demee ca imaamu Suyuti dafay wax ne fanweeri nit ak juróom-ñaar benn yiw bi ñu def dañ leen koy bindal ñaari yiw yooya bokk na ci ku yoroon ab jaam bu jigéen muy amatu di ab jéebéer nga yar ko yar bu baax ci lislaam gannaaw si nga goreel ko takk ko ñaari yiw lañ la koy bindal mooy yiwu takk gi ak yiwu maanaam yor gi goreel gi ñaareel bi tamit sedd bi jot ñëpp ragal ndox nga jël ndox mu sedd mi jàpp ci dem julli ji su boobaa maanaam jàpp gi dañ la koy bindal benn yool ndox mu sedd mi nga ñemee jàppoo muy ñaari yool képp koo xam ne qaadi nga ngay atte nga def ijtihaad yàlla dogal na bi nga defee ijtihaad na nga jàpp nga jàll yoon wat li nga atte mooy nekk lu jub da ngay am ñaari payoor mooy payooru atte gi ak maanaam ak payooru ijtihaad gi bi ci tegu tamit waxtu jot nga jàpp rek dëgmal jëm jàkka ja dox gi ngay dox rek dañ la koy bindal payoor ak maanaam payoor ak julli ga muy ñaar noonu ak ko fépp koo xam ne mindaan nga nekk ci kër gi di liggéey weer dee ñu fay la mais nga taxawut dépense bi di ko togg na mu waree di ko joxe tamit na mu waree wàññiwuloo yokkuloo la waaj a bëgg rek te mu tegu ci woon moom ngay def da ngay am ñaari payoor payooru yàlla mu ngi koy defal ak payooru ki nga nekk ci gannaawam di liggéey ak moom kon tamit boo nekkee surga nga nekk ci benn entreprise bu mu mën a doon wala luñ la mën a dénk ci responsabilité nga rafetal ko ngir askan wi rafetal ko ngir ñi la ko dénk jublu ci jaamu yàlla ñaari payoor la yàllay fay kon imaamu Suyuti yi dana ko lim ba mu mat maanaam fanweeri nit ak juróom-ñaar ñoo xam ne ñaari payoor lañ am bokk na ci loolu sax yoon wu baax mais ni tey ku tabax jàkka yow tabax gi rek am nga ci payoor mais ku ci julleet tamit am nga ci payoor muy ñaar ku rëdd yoon defar tali nit ña jaar ca jaar gi am nga ci yoon ku ca jaarati nga am sa yoon nga gas teen nga tabax hôpitaux yi nit ñi di ca faju ak yeneen ak yeneen ak yeneen nga jàngal nit koo ko jàngalaat keneen lu mu bëri rek dugg na ca moom la maam Xalifa jël xadis ba koy ko ne wa man yasun sunnatan xasnaa yanal ajra man biha xad jaa képp koo xam ne da ngaa créé yoon bu baax fu la man da nga ci am payoor ca def ga fu la ca fekk tamit nga am payoor ca yoonam wax kon loolu tamit lu baax a baax la kon li ci tegu nag gannaaw bi mu waxee ñoom ca loola ne ku fi def lu bon benn bu bon ma bindal la ko ñaari bàkkaar ndax yonentu mi nekk seen gannaaw waaw ñu ne ko nag ku def lu baax te nekk ci gannaaw yonentu moom lay wax si nii moo tax mu ne waman yaqnut képp koo xam ne sax na ci topp min ku na ci yéen
lillaahi ñeel yàlla wa rasulihi ak yonentoom bi wa taamal mu jëf saalihan jëf ju baax nutiha danañu jox ko ajraha payoram gi maratayni ñaari yoon yonentu bee tax wa atadna xadul nañ laha ñeel ko risqan wërsëg kariman bu tedd muy aljana ak gis yàlla muy buuñaa ba yaa nisaa nabi yéen soxnaa yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam lastu na déet yéen ka ahadin ngeen mel ni ki mbooloo mina nisaa yi ci soxna yi bokku leen ak yeneen mbooloo ci yeneen soxna yi in ittaqaytuna su fekkee ne da ngeen ragal yàlla foofu la wax ji xam bu ngeen ragalee yàlla mu xasaf ko yàlla dañ leen jox payoor bu rëy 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 mu def nag istinaaf ne falaa taxda'na bu leen nooyal bil qawli ci wax bu leen di wax ak góor ñi nooyal seen kàddu ba loola fa yatma'a sabab soosu dana xemem loo allazi nga xam ne fii qalbihi aji nekk la ca xolam ba maradun ak nifaaq su ko defee nag mu def lu bon waqarna na ngeen sax fii buyutikunna seen néeg yi wala tabarajna bu leen di peer njaayu tabarujal jaahiliyati kenn peer njaayoog jaahiliya ula bu njëkk ba wa aqimna na ngeen taxawal salaata julli wa aatina de leen joxe zakaata asaka wa ati'na na ngeen topp laaha yàlla wa rasuuluhu ak yonentam bi innama yuridu daal dafa namu laahu yàlla li yuzhiba ngir na demee ankum walis leen ariji sa bàkkaar wa yutahhir ahlal bayti yéen waa kër yonent bi ay yaa ahlal bayti yéen waa kër yonent bi wa yutahhirukum laabal leen tathiran ak laabal ngeen seet wecc li la yàlla bëgg ci ñoom lii bu ko yàllay wax soxnaa yonent bi mu ngi koy wax mbooleem soxna yu may dégg yéen daal ku ci topp yàlla topp sa jëkkër mu wér yàlla jox la ñaari payoor ak topp yàlla ga payoor ak topp sa jëkkër ji yàlla bénéfice la ca doom yu baax yu bëri yu barke su ko defee tamit mu ne yéen soxnaa yonent bi yéemu leen ak yeneen soxna yi bu leen xool bët soxnaay Kisra ya ñooñu duñ seeni nawle bu leen xool bët soxnaay Qaysar ya yow duul seen nawle xam nga léeg-léeg jigéen xool bët koo xam ne sax duul nawle te moom du ko yëg tax ñaareel jigéen ñi ku ci yàqule rek xool bët wala jéem a toppandoor koo tolloowut mbagg da lay indil problème wala koo xam ne yéen duwul sa raasoo duwul sa waasoo nga bëgg tabaarakallaa bëgg koo roy da nga yàqule day am léeg-léeg nga takk soxna fii yóbbu ko bitim réew muy dem di doxee bëgg a doxee ni noona bëgg a waxin noona bëgg a dund ñooña day am problème su boobaa tamit kon foo mën di nekk da ngay xool fa nga bàyyeekoo ñooñu nuñ meloon nga jéem a mel noona waaye nag changé bi nga changé milieu bi bu mu tax nga foog ne yow ci milieu boobu nga bokk waaye loolu day dal ñu bëree bëri ñu yàqule ci léeg-léeg nga takk soxna yóbbu ko fere ci moom defal koy këyit mu dem ba foofa jàmb la dem gis geneen góor topp ko wala mu dem topp liggéeyam ba yàq ab sëyam loolu moodu yu bëri ñu may dégg ñu ngi koy xam moo tax ndeysaanam am na ci ku ci mos a yóbbu jabaram ba mu ko yóbboo foofa yaa ba mu wàcc ci réew ma rek sant yàlla jabar ji ne ay maa ngi sant yàlla waaye yàlla mi ma indi ci réew moo xam ne maanaam jigéen a fi ilif góor yàlla mi ma indi ci réew moo xam ne jigéen ñaa ilif góor ñi man di sant naa yàlla waaye tamit jëkkër ja def ma ne nax koo naxa nax ba indiwaat ko Sénégal ba muy wàcc ci aéroport bi rek ne man tamit maa ngi sant yàlla bi ma yàlla dellusiwaatee ci réew moo xam ne góor ñoo yilif jigéen ñi waaw ndax li ko mooy maanaam musiba am te loolu day am ñi may déglu ci Europe wala ñi may déglu ci Amérique soo bëggee am problème rek laalal jigéen wala nga laal xale ñaar ñoo fa ëpp pouvoir mooy góor mooy jigéen ak maanaam ak xale léeg-léeg nga sëy sa jabar ngeen am problème mu yóbbu la ci yoon bu la yóbboo ci yoon yow mu jëloon appartement bi andi ko fi jëlee ko Sénégal yow la ñu génnee appartement bi terewut soxna sa dëkk ca moom ngay fay appartement ba wala nga am ak problème soxna si ba ngeen seqali ko ñu ne doom yi seen yaay moo leen di yore ba ñu mësoor waaye dañu dogal yow li ngay fayee ko ñu dagg ci loo xam ne weer wu dee nga joxe ko loo xam ne carrément lañ lay laaj ci dundab kenn nit bu doon Sénégal fi mën naa dundal juróomi nit boo defee tamit doo ca mën dara weer wu dee rek nga dagg ko ci sa sol du nga dem yóbbu ko moo tax kon nekk gi nga nekkoon fii di dund loola ak li nga doon dund fii dem foofa bu mu tax nga soppeeku loolu tamit maanaam nekkul lu baax yàlla nag ne kon yéen soxnaa yonent bi xool leen seen bët yi soxnaa yonent ya leen jiitu woon waaye bu leen xool seen bët yi ci buur yi àdduna bi ak seen soxna ya nga xam ne nu seen jëkkër ya mel ñu bëgg koo mel bëgg koo doxee bëgg koo waxee bëgg koo jëfee su ko defee bëgg a naawaale ci seen i mbagg bëgg a tiim nit ñi di leen indil problème loolu tamit yàlla santaane wut ko moo tax Omar ibn Abdul Aziz buur bu maandu la woon keroog ba mu faloo nekk amirul muminin li mu njëkk a def fekk jabar ji soxna si dafa amoon yére yu bëri yore ay takkaay mu ne ko damay bañ ñi ma jiite xeeb ñu ndax boo melee yow jigéen ji melokaanoo ñi nga xam ne jigéen ñi ma jiite meluñ noonu rek dañuy foog ne lu ma am yow laa koy jox dem nangu yéreem ya
jël takkaayam la yëpp jaay ko yokk ko ci biir seen réew mi di ko dimbalee fuqaraa yow miskin yi. moo tax kon bu sa jëkkër di kilifa nga man ko wala nga ci ak boo ko mën a doxalee na nga xaw a seggi sa tànk ndax am na ci yoo xam ne boo ko defee rek dañuy yàpp sa kilifa nga foog ne yaa ngi defar fekk yaa ngi yàq lu bëree bëri kon gis nga loolu yàlla da koo njëkk réglé ci kër Seydunaa Muhammad door a wàccee nag bal bi ci suuf su ko defee kenn ku ne mën cee dégg sa bopp. bi ci tegu tamit mu ne bu ne yéen soxnaa yonent bi falaa taxda'na bil qawli bu leen di nooyal seen kàddu ndax am na ci jigéen góor ñoo xam ne sooy wax ak ñoom ci ni ngay nooyalee sa kàddu rek ñu am lu njëkk seen xol commencé la tappaas ndax mbir yëpp nag relation góor ak jigéen yëpp mu ngi commencé ci muuñ mu xool la nga xool ko ngeen muuñ bu ca ëllëg saa ngeen wax bu ca gannaaw ëllëg saa ngeen joxante rendez-vous ba ca teguwaat ngeen dajee bu ngeen dajee mooy am bu mooy amee ëmbu am borom xam-xam yi ñoo koy wax dañu wax ne fabti saamun mooy jiitu fa kalaamun fa mawidun fa liqaawun bañ ca yemee nag ma ne fa fi nan fa xam lun loolu moo cee tegu rek mu jeex dafay kon mbir yëpp jigéen dafa war a am caractère ci boppam waaye warul nekk koo xam ne ñetti baat ñeent rek du sa jëkkër du sa dara nga feccal ko sa xar-xaram yaatal ko ci di wax di ree muy jël sa kàddu yi di ca bànneexu jaaree ca ba yab la kooku tamit baaxul kon yàllaa ngi wax ak suñu jigéen ñi ne bu leen jaay seen bopp ci wàllu góor ñi ci seen wax ne seen wax dëgër te muy suufe bu leen jaay seen bopp ci wàllu seen comportement ci ni nga comporté woo ji góoru yambar gis la ca ba yab la bu ko nangu waaye tamit ci ni ngay doxee ak ci ni ngay soloo yooyu yëpp maanaam góor gu bon mën na caa jaaree ba yab la waaye jigéen goo xam ne day sol yére yu jot xar-xaram ba rek feeñ cet teen xëya yére yi jot boole koog yaatu fatt muy wax nànk xar-xaramam bii du jàkkaarloog sax jàmbur di ko wan kooku génn góor du ko tappaas te kooku bu néew bu dooleem néewee ba mu dugg rapide wala mu dugg tata xale bi góor bi gën a doy waar mooy jug ne ko meer kaay toog fii wala sama yaay wala sama mag kaay toog fii waaye su fekkee da ngay génn sa kàddu ya baaxut yiwut li nga sol baaxut li nga comportement baaxut su boobaa xale bu góor boo dajee ci car rapide bi moom day xalaat kay nu mu la jegee waaye du la wax kaay toog fii ba yow man xëyat kon loolu musiba la kon lépp ci doxin wi lépp ci waxin wi lépp maanaam ci jëfin wi yàlla ne kon tamit wala tabarajna boo déggee mu ne bu leen peer njaayu lim ci namm bu njëkk ba jaahiliyatul ula jaahiliya ñetti xaaj la jaahiliyatul ula dafa am jaahiliyatul wusta jaahiliyatul uxra jaahiliyatul ula mooy diggante aadama ba noox bi aadama génnee àdduna ñi ngi fi bàyyi woon ci sëtam yi ñooñu solaay gu bon googa rek seegul sax Sénégal koo xam ne day jël yëre bu seer xar diggante fi nga xam ne baat bi dugg na rek mu xar diggante ba ci suuf du sol dara génn ak moom di dox awraam di feeñ loola moom lañ daan doxee di ko dere ci aadama ba ci noox jaahiliyatul wusta nag mooy ci noox ba ci yonentu yàlla Isa jaahiliyatul uxra nag mooy ba yonentu bi demee colaa yu bon yi feeñ ba yawmal qiyaam ba at mu jot rek wala jamono gi jot rek colaa yu gën a bon ba yonentu bi daan toog ba ci kanam mu ne ñaar sama xeet wi safara lañ jëm mais gisaguma leen kaasiyaatun aariyaat lañ benn xeet wa mooy dañuy solu ba pare rafle ñu ne ko luy sol ba pare rafle mu ne jënd yëre yu seer te mënul sàng sa awra rafle nga yëre yoo xam ne fanweeri junne ñeent fukki junne juróom benn fukki junne ñaar fukki junne sa tànk yaa ngay feeñ sa jumbax baa ngay feeñ sa gannaaw gaa ngay feeñ te noonu nga ko bëggee sa jëkkër mi la ko gënal noonu la ko bëggee yow su boobaa waddu nga waaye tamit rafle nga yonent bi nee nañu sama xeet wi lañ bokk waaye gisaguma leen bu ñëwoon Dakar dana leen gis su ñëwoon tey dana leen gis beneen bi mu ne ñeneen ñi ay yar la ñu yor di ko dóor nit ñi di leen fitnaal di leen gundu xatal sama xeet wi lañ bokk gisaguma leen bu ñëwoon dana leen gis waaye ba ñu wax jigéen nga tamit mu ne jigéen googa tamit day da am lu ñuy jël seen bopp yi di ko teg mu mel ni jagañu nag di yëngatu di yëngatoo ka def lu nekk loola nag mooy gerefaas yi dara amul leneen amul taawil létt yi ñu jël di ko jël seen bopp yeeg gerefaas yi ñu monte yëpp loola ca la bokk ndax lislaam dafa xaraamal jokk jëmmi jokk rek xaraam na yow même bu daganoon da nga ko war a muur loo ciy jokkati comme da nga ko war a muur kon buñ ko jokkee rek xaraam na nga feeñal ko nit ñi xool ko xaraam na moo tax yonent bi wax laana allahu alwaasila wal mustawsila jigéen giy jokk ki koy jokk ñoom ñaar ñëpp yàlla rëbb na leen te yenn meesu yi boo ko xasee mees boo jàppee du tooy boo jullee xamoo julli boo amee janaba sangu du tooy boo sangoo xamoo janaba boo jullee amoo julli janaba nga rek kon su ko defee yeneen gerefaas yi ñuy teg yëpp jëmmu tegg xaraam na ña koy tegle xaraam na feeñal gi nga koy feeñal di ko doxee nit ñi di la xool xaraam na
yére yu bon yi nga xam ne ñu ngi koy génnee Ndakaaru nit ñi di ko xool loolu lépp tamit dafa xaraam te mu nekk loo xam ne dañ koo miin ba mel ni xaraamatut su ko defee kon nag yooyu ñu bàyyi si xel ngeen teg seen waxtu yi seen baaraam foofu waxtu bi dab nañu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. da nga amee vidéo bi partagé ko ak sa xarit yi bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo buñ dugal rek da nga am si sa YouTube directement